bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen di jaar bu baax di leen di ndokkeel bu baax a baax di leen di baalu àq ci jotaayu di jaar bu baax a baax nag daara ji nga xam ne mooy daayira Mafatihul Bichri waaye tamit di sant bu baax a baax invité yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak mbooleem daayira yi nga xam ne moom lañ bokkal campus bi nga xam ne moom lañ nekk waaye tamit fii nga xam ne moom lañ nekk mooy Ndar di jël nuyoo beeg ziar bi nag di ko teg ci suñu loxoy jawriñ yi mooy jawriñ fédéral mooy jawriñu daara ji yëpp mooy sëñ Ablaye Sène ak jawriñ selil maire di sëriñ Alaaji Ndiaye ñu tasaareel ñu ko ci mbokki taalibe yëpp. ginnaaw loolu nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi tax a toog di conférence boo xam ne moom lañu dëppee di ko def ci année bu mën a nekk rek ci waxtu wi di woo ay sëriñ yu baax yoo xam ne yu am xam-xam lañ ñoo xam ne foo leen wax rek ci murid yu xam ne nañ leen ñu ñëw dañu ko defal. kon ki ñu ko war a defal bés bii tey nag di yàlla dogal mu war koo def di sëriñ Murtada Bousso juddoo fale ci Touba di maanaam leer ci ki nga xam ne mooy sëriñ Bousso Elimane nga xam ne moo nekk premier éliman de la mosquée de Touba. maanaam tey jii ki nga xam ne mooy leeram moo ñu war a defal waxtaan bi nga xam ne moom jànge na Touba nga xam ne fa la jànge li nga xam ne mooy alquran ak li nga xam ne mooy téere xam-xam yi ba mu ci jógee dem na ndaam def fa maanaam al azhar jàng fa ba mu fa jógee nag ci ndigalu sëriñ Murtada ñu yóbbu ko Mauritanie mu continué fa ak jàngam ba tey dañuy wax ne sax moom qaadi la mooy juge la ci maanaam kii tribunalu Mbàkke bi waaye tamit di ambassadeur du mouridisme en Mauritanie di conférencier national comme international nga xam ne ndaje yu bëri yoo xam ne réew jullit ñi koy waxtaane moom mi sëriñ bi ñu toogal tey ji moom lañu fay yebal. kon loolu wane na rek kii ñu ko war a defal du koo xam ne du ku ñuy présenté ndax murit yoo ko xam ne ba tax ñu def ko ambassadeur ci yenn réew mi waaye ñu ngi koy jéggalu baax xam naa ne moom sax suba rek dafa war a xëy am fu mu war a dem xëy na mooy tax rek dañ koy jéggalu baax a baax ci coono yi nga xam ne moom la ci daj waaye ngir bañ a guddal rek dañ koy jox kàddu gi kon bismillah yàlla na ko yàlla defal fasaax bismillah si bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. ñoo ngi nuyu sunu mbokki taalibe yi yépp daairatu Mafatihul Bichri di teg nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy jawrin ji di ko jaaralit sunu bokk yu baax yi sunu kilifa yi te ñenn ci ñoom teewee jotaay bi am nañu fi jóge sànq dégg naa sëriñ Abdul Muhayminum sëriñ Murtada sëriñ suñu mag bu baax sëriñ Mbàkke Madina ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp ñoo ngi leen di nuyu mboolem mbokkum taalibe mu nekk ci dëkk bu tedd bii di Ndar di nuyu it sunu mbokk yi ñu fi nekkal yépp te bokk ak ñoom nag liñ mënta séddoo muy diine yi lislaam ji. ñoo ngi sant bu baax a baax tey rafetlu lii ñu jot a gis waaye nag di gën a bég bu baax a baax ci li ñu dégg day sedd na xolub ñëpp muy doxeenu mbooloo mi nga xam ne day mel ne ak juddoom ak juddu daara ji ñoo ànd ñu amoon ci ndigalul sunu kilifa yu baax alxalifa al am Cheikh Saalih Mbakke yàlla na ko yàlla yokk ay leer yu bari ak rakkam ju tedd ja sunu turandoo di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada ku ne xam na ne mbooloo mi bu melee nii
di wéy ba nëgëni si pas bu yokk samp bi moo dëgëroon ca ñoo ngir ñaar ñu tedd ñooñu nga xam ne nee nañ ma ñoo ko sampoon liñ fi dégg nañ ci lool man nag gën naa dégg ci li aju ci njàng mi ca jëwrin sëñ Babacar Njaay mi leeral ma ci lu bari wan na ko ma gis loola di sedd na xolu ñëpp waaye man di bëgg naa ci lool moo tax kon rek maa ngi leen di ñaan di leen yëgal ni mbooloo mi jànge wu ma nag université Gaston Berger waaye nag comme neex mën nga cee bokk en tant que talibé njàng bi nag bëgg naa ci lool gis naa lépp bëgg naa ci lool di woo rek seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen daara yu kawe yi nekk ci Sénégal dëgg la sax ñu ngi ak seeni activités yu rafet ñoom it waaye li aju ci njàng mi moom maa ngi sàkku ñu ngeen yokk cee gën a coordonné ak ñoom ba ngeen fexe ba ni ngeen taxawalee daara ju amee solo nii ci li ma dégg léegi fexe ba nag tasaaroo ci université yu mag yi nekk ci réewum Sénégal yépp waxuma ne université yi sax waaye bu ñu mënoon dem ba lycée yépp sax mu am fa dana baax te nag comme xalaat bi yéen a ko tàmbali ca tegu na ci yoon ñoo ngi leen di ñaan na ngeen ci woo ñëpp ku ne nag yaa ngeeg sab daayira ku ne yaa ngeeg say xusuusiyaat mooy say jagle waaye loolu moom yoonu kenn newu ci waaye njàng mi moom méthode la boo lu am solo la loo xam ne bokk na ci li nga xam ne ndaw ñi yoonu murit soxla nañ ko fi ne te yoon wi ngeen ci jaar rafet na lool ñoo ngi sàkku ci yéen yooyu na ngeen ko gën a yaatal fu daayira am surtout nag ñi ngeen bokkal waar wi muy université yi muy daara yu mag yi nekk fii ci réew mi Sénégal yépp te yëf yi nag loolu rek lay jariñ nit modèle la war a doon daa war a fexe ba lu mu def àdduna sépp jël ko surtout nag loo xam ne sa mbokkum taalibe moo ko jël loolu jàpp naa ne moom bu ko jëluti yaa war a dem joxe ko di leen xamal ne ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ndax dëgg-dëgg kat dañuy wax ne ku yokkut rek da ngaa wàññi bu ngeen dajewutoon ngir lu mel nii bu ngeen nekkutoon di taxawal daara yi ngeen def ak lu baax li ngeen di def nit du toog loxoy neen da ngeen nekk ci leneen kon nag alhamdulilah kon kenn du leen sant waaye dañ leen di ñaanal yàlla yokku leen dañ leen di ñaanal it yàlla baril seeni kem dañ leen di ñaanal it yàlla gën leen a jubale nag ngeen nekk benn yàlla jubale na leen waaye bu leneen am ci yoon seen biir ndax mbooloo luñ gën a ànd rek doyut moo tax nag kon ànd googu na ci ñëpp jàpp surtout mag ñi ak kilifa yi képp kuy wootee lu safaanoog loolu rek ñu jël ko sànni xam ne kooku ku yàq rek la ndax ku ànd rek moo mën a taxawal lu mel nii ku ànd rek moo mën a am doole ju mel nii alhamdulilah dëkk bi dëkk bu am histoire la xam naa barkeeb dëkk bi ndax dëkk bi am na barke lu la nag xam leen ne dëkk la bu Sëriñ Tuubaa ñëw ay yoon ñaari tukkeem yu siiw yi xam leen ne fu ci ne bi mu fi daataa dem fii la jóge dem fa fii la jóge dem Gabon moo jiitu 1895 fii la jógee dem gànnaar ginnaaw bi 1902 jëm 1903 loolu doy na sëkk dëkk bi doy na leen sëkk daraja doy nañu sëkk daraja ñun taalibe bi dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa teg na fi tànkam ay yoon wax fi lu bari len na bi wajjahtu qablu fi ndari li mu tudd turu dëkk bi ñaata région ñoo am Sénégal ban la ci Sëriñ Tuubaa jël turu dëkk bi dugal ko ci ay bayitam bariwut bu fekkee ndar gi jàll na xanaa lu mel ne njaareem wala yu mel noonu te njaareem fa la dëkkoon mooy région bi mu dëkk fa la nekkoon it ba jóge fa dem Touba kon dëkk bi dëkk bu am solo la ndok dafa mel ni xam ngeen loolu fii it def na fi lu bari doy na sëkk xasida asiru maal abraari xam naa du ñàkk jàng ngeen ko xam ngeen ne fii la ko taalife wala boog fii la ko tàmbali taalife xam ngeen ne ñi fi nekkoon doonte pas-pas yi wuute woon na maanaam nit ñi mënuñoo dëppoo ci lenn ñii ay taalibe sëñ bi la ñu woon ñii nekk ci yeneen leneen lu baax nekk ci yeneen tarixa waaye fonkoon nañ sëñ bi loolu ku ne xam na ne ba mu fi xëyee keroog di dem ci géej gi ñu ko fi indee mag ñi metti woon na leen loolu déggoon ngeen alaaji Amadou Ndiaye maa bay li ci xewoon déggoon ngeen ñi fi nekkoon ñëpp Xaadi Ndiaye Sarr xamoon ngeen ñi fi nekkoon ñëpp ku ci nekk seen xol feesoon na lool ngir sëñ bi nar a dem gis ngeen li mu leen waxoon sax ne leen na seen xel dal danaa dellusiwaat ci la waaye xasidaam gu siiw googu asiru maal abraari xaysu asiru wala xiina asiru wa zannul ida anni hunaka asiru kon nag dëkk bi moom ngeen xam ne ci patrimoine yi yoonu murit ci la bokk waaye nag yéen xam ngeen ni ñu koy dundale mooy dara gënu ci nag lu weesu lii ngeen yoon wi rek la mooy xam ne fu sëñ bi jaaroon la ngir liggéeyali boromam nam fi jaare woon ba muy dem ci géej gi ne la fi jaare woon it bi muy dem ci tukkub jéeri ji muy gànnaar dëkk bu tedd la waxtaan wi am na solo bi ma ko jëwriñ ji ma doon jokkool waxee
sëñ Touba ak mag ñi jàpp naa loolu yaatu la. mag ñi koo ci ber tudd ko bi yoonu murit sosoo ci Mbàkke Baari ci Mbàkke Kajoor muy Cheikh Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jébbalu ginnaaw bi sëñ bi woote yoon wi boo ko beroon di ci waxtaan mu jeexal waxtaan wi te doo xaajal. ña ca toppaat Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Massamba Diop Sam ba mu jeex sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Bousso maam Cheikh Ibrahima Fall koo ci waxtaane da nga waxal ba jeex. waaye nag kon li mat a waxtaane mooy mag ñi ban ron lañ amoon mooy lan lañ ànde woon ak sëñ bi loolu ko xam rek da nga xam mag ñi génnuñu woon foofu mooy tarbiya. mag ñi lan moo leen boole woon ak sëñ Touba ak lan la sëñ Touba doon def ci ñoom ak loolu ban jeexit la am loolu mooy waxtaanu sëñ bi ak mag ñi. ku ne xam na ne li mag ñi doon def ci sëñ Touba nga xam ne moom moo leen boole woon ak moom du dajaloo di lekk ak naan du dajaloo di def lu neexut yàlla loolu gaa kenn mënu ko xalaat. ngeen xam ne it du dajaloo sax ngir bëgg ami donga wala bëgg seex déedéet loolu andiwu fa woon mel na mag ngir bëgg barke bëgg alal ak yooyu déedéet yàlla moo leen boole woon. xam nañ ne buñ jaaree fi mu leen bëgg a jaarloo muy tarbiya seen alaaxira bi nga xam ne moo gën a yàgg fuuf dana jag ndax sëñ bi dana leen teg ci yoon woo xamante ni foofu rek lañ jëm ku leen neexit àggale ko fa. seen àdduna it waxi nopp ndax àdduna moo gën a gàtt benn fan kenn du ko lëkk tëkkaleeg ay junni at ci àdduna gàtt na kon mag ñi leen boole woon ak sëñ bi mooy sëñ bi da leen a bëggoon a tarbiya mooy àggale leen ci yàlla defaral leen seen àdduna defaral leen seen alaaxira nga xam ne ku fa jógee ci ñoom mu'min muslim muhsin ngay doon jullit piir gëm yàlla lool nekk suufi yu piir mooy ku defar yaay gën a baax jikko yaay dàq jaamu yàlla yaay gën a maandu yaay gën a yaru yaay gën a jub yaay gën a mën a mbokkoo yaay gën ci côté yëpp ñaar yooyu ku ko boole sa alaaxira dana jag alaaxira moo ëpp solo waaye sa àdduna si nga xam ne gàtt na loolu waxi na ko waaye ngeen xam ne nag mag ñi àdduna boolewul leen woon ak sëñ bi loolu na leen leer ngeen xamee ko noonu mooy doonu ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir bëgg a seex wala ñu bëgg donga déedéet loolu lu leen ca fekk rek la waaye loolu du woon seen bëgg-bëgg xam leen ne mag ñi nag seen xol moo gën a kawe bëgg àdduna ak lu ni mel. tarbiya mooy lan ngeen xam ne bokkoon na ci rolu ñi ñu jiitu woon ñëpp muy yonente yi yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma loolu mooy tarbiya te loolu moo nekk ba'athna fihim rasulan loolu moo nekkoon mission yonente yi ñuy jiitu woon ñëpp kon lu yàgg la tarbiya. Sëriñ Tuubaa sax buy tagg yonente bi dana ko tagg ci ne ab tarbiyakat la woon yonente bi nee na innama bu'istu mualliman ab jàngalekat laa ca ab tarbiya jàngale ab xaaj la ci bu am doole yonente bi waxaat faneen ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq loolu mooy tarbiya kon yonente bi mooy tarbiyakat bu mag bi dégg naa léegi ngeen jàng ko boobu ak seeguma sax murabbin rasulun nabi nabiyul ilahi al kalim al fasih kooku yéen si sëñ Tuubaa yonente bi la ci waxal kon warees naa xam lan mooy tarbiya ci Seexu Xadim ginnaaw bi ñu ko xamee ci lislaam nan ban façon tarbiya la doon def cañ ku daan tënk ci ne mooy ci ñett yi daawu ko génne leneen lu mu ci mën a doon mën nga ko dugal fenn ci ñett yooyu xam-xam bu baax bu am njariñ mooy boo xam ne day yokk nit ak ragal yàlla comme ni ko Hilaali waxe Sëñ Tuubaa nett li ñu ko ci Masaalikul Jinaan al ilmu maa aksaba xasiyata al alim fa man xalaa minhu wala fa man xalaa minha fa jaahilun mulib xam-xam mooy lu jariñ nit ki ragal yàlla ku ko amul ab jaahil nga xam-xam bi am njariñ mooy tarbiya ak sëñ bi ak jëf ju baax mooy tarbiya ak sëñ bi ak nag jikko ju rafet muy ay teggin ñett yooyu loo gis murit di ko def mooy murit dëgg-dëgg da nga tax may wax mooy murit bu tegu ci yoon wi Sëñ Tuubaa bëgg jëndut ñett yooyu kon moom ngay boole doog a nekk ki nga xamante ni mooy ab taalibe dëgg-dëgg mag ñi noonu lañ meloon melokaanu bu ma fi joxe rek ngeen xam ne moo nekkoon melokaanu mag ñi. danañ wax tuuti sëriñ bi kañ la tàmbalee tarbiya danañ wax ban façon tarbiya la doon def insha allahu taala danañ wax it ñi ko wuy si woon ñan lañ mooy ñëpp daanaka rek ñu gën a bare wax bu ci nekk mën ngaa tudd kàngam yu dul jeex yoo xam ne wuy si woon nañ sëriñ bi tàmbalee ko ci ndar gii ñu nekk tey tàmbalee ko ci Jurbel gee ñu jógee ñëw fi tàmbalee ko Kajoor fépp rek wuy si woon nañ ko
demoon na sax ba génn frontière yi Mauritanie wi si woon nañ ko mbooloo mu baree bari wi si ko fa demoon na sax ba gën a sori loolu ndax bu ngeen yaatalee ab gëstu da ngeen gis ci taalibe bi sëñ bi ñoo xamante ni ay marocain lañ woon Cheikh Kataani moom ngeen xamoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen da ngeen dégg sax ñu ne ab jokkaloom gënoon naa yaatu loolu ba mu dem ci réew yu bari moo tax da ngay gis ki ko doon tàggee di ab Mauritanien di wane ne sëñ bi ab ëttam ñépp ko wuy si woon ku ci nekk la tax a jóg nag waaye ñu baree bari tarbiya wut si lu baax moo leen taxoon a jóg ab Mauritanien di wax ne tasiru ilayhi nnaasu sharqan wa maghriban fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkatin wa min taybatin jaa'u wa jaa'athu min misra wa jaa'athu min faas al-qadiimi wa garbihi wa min tanjatin jaa'u wa min tunis al-qadaa dane ko ñëpp wuy si nañ la gën naa gudd loolu tuuti ñii dañoo ñëw dugg ci oto yeeg saxaar yi ñenn ñi jaar ci bato yi ñëw xam naa avion bëreegul booba ne ko am na ñu jóge woon Cham tey boo ko dee dégg mooy Palestine tey Syrie ak lenn ci Irak Makka am na ñu fa jóge woon bu ngeen delloo ci kàgguy sëriñ bi da ngeen gis leetar yi mu sëqoon ak waa Xijaas mooy Makka ak Madina boroom xam-xam ya da ngeen fa fekkit wax ju rafet ji nga xam ne bindoon nañ ko muy marsiya bi ñu yégee ne sëñ bi génn àdduna nee na ko am na ñu jóge woon Tanja tey mi ngi ci réew Maroc tudd naa leen léegi am na boroom xam-xam bu fa nekkoon bu ngeen dee xool ay jaar-jaaram dana wax ne demoon naa ci Serigne Touba mu joxoon ma werd ak fu gën a yaatu kon sëñ bi ñi ko wuy si woon bari na ñun Sénégal yi mu bokkal nag dëkk ak ñun ñoo ci gën a bari le waaye nag ngeen xam ne it taalibe yi fu nekk la jóge woon gis ngeen gouverneur bu kilifa googu nekkoon njaareem la Self lañ koy wooyee Antoine la Self ca doon wax ci sëñ Touba témoignage yu rafet yi gis nga gàmm googu mu doon nettali bokk na ci li mu ci wax mais murid yi ñi ngi doon jàng muy Sénégalais yi waaye nee na li ko ci yéem mooy am na mbooloo mu doon jàng ñoo xam ne ay marocain lañ dañ doon gàmm loolu sëñ bi ñi ko wuy si woon bari na te xam ngeen ne ab tubaab bu fekkee dem na bay seere ci sëñ bi xam ngeen ne la mu wax dëgg rek lam gis la ca kooka dafa ñëwoon fekk gàmmuk sëñ bi du sori ba muy doog a ñëw njaare 1913 1914 ndax defe naa waa Antoine moom jamono yooyu lañ ko fa jële woon yóbbu ko waaye da nga gis muy wax ne ñi doon jàng di bari nañ waaye duñu ay sénégalais rek am na ci groupe boo xamante ni ay marocain lañ ay naari marocain sax la précisé tudd leen kon sëñ bi ñu ko wuy si woon bari na ak it nag baax naa xamit ban jeexit la tarbiya gi mooy mag ñi defaru googu ñu doon def sëñ bi ban jeexit la am ci moom muy jeexit bu am solo lool kon daal ñu xam ne tarbiya nag ki koy defee mooy sëñ Touba ndax mooy ab sëriñ boo xam ne cheikhul murabbi lay doon bu nekk it koo xam ne day boole aw saaf yëpp rek di tarbiya di tarqiya mooy melokaan yi nit ki war a mel ñëpp noonu la war a mel sëriñ Touba junj na ko fu baree bare raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi kon day mel ne sëriñ Touba yàlla subhanahu wa taala mooy mi nga xam ne moo ko defar tarbiya ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu fa noppee tarbiya na mbooloo mu baree baree bare tarbiya googu kañ la ko sëriñ Touba tàmbali yàgg na li ñuy wax rek ci yoonu murit la ñuy wax ci tarbiya mafhumu tarbiya xam leen ne am na mag ñu àndoon ak sëñ Touba yàgg na loo xamante ni jiitu na muy woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor ama assasine mooy bi nga xam ne at mi fi waajuram jógee rek ca déwén si bi mu woote yoonu murit waaye bàyyi leen xel ne am na ñu ko toppoon lu jiitu loolu yàgg nañ am na ñoo xam ne day mel ne ci daaray baayam lañ ànde woon ak moom boo gisee nag duñ leen faral di lim naan ñoo njëkk jébbalu ak loolu dafa yàgg bopp ñooñu daanaka ñenn ñi leen daan tooñ dañ daan wax ne ñii ay membre fondateur la woon ñooñu bari woon nañu sëñ Modou Mokhtar Mbaye daa ngeen ko dégg bokkoon na ci kiñ daan wax sëñ Mor Mokhtar Ale Lam ndeysaan ku baax la woon moo doonoon bàyyi sëñ Mat Lam bëkk néegu sëñ Touba Njaareem bokkoon na ci kuñ daan wax sëñ Mor Baraan Gueye yàgg na lool bu ngeen demee tey ma nga dëkk fi ñuy wax Kalsaan am na wareen tur wuñ koy wooyee ñoom Kalsaan ñeeñoo lañ koy wooyee fa la dëkk ñooñu yàgg nañu sëñ bi ak ñu baree bari boo demee Saalum da nga fa fekk dëkk bi ñuy wax kër sëñ Jébel ku yàgg ñoo xam ne ba ñuy ànd ak moom kenn xamut booba gone la mi ngi ci daara ji nga xam ne day mel ne naka jekk dañoo nekkoon ci daara yi baayam xamoon ko topp ko waaye nag bi yoon wi sosoo bi nga xamante ni Serigne Touba nag am na ndigal yàlla digal ko jaarale ko ci yonente bi nag ne ko tarbiyal fastax bi ma tuumar wa anil musrikun tarbiyal booba nag it nag ci la tàmbali nag beneen façon tarbiya ginnaaw bi mu ci amee ndigal moo tax foofu la ñuy tàmbalee di lim ñuy lim loolu mi nga amee woon ci Mbàkke Kajoor ginnaaw bi nga xamante ni waajuram sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi
am na ndigalul yàlla. xam ngeen ne sëñ Tuubaa lu jiitu loolu xam ngeen ni mu doon doxee da doon wër fu mu xam lu baax dem fa wuti ko. Sénégal gii wër na fi Ndar gii may tudd tey ñëw na fi daa ngeen dégg ñu ne ñëw na ci Askamra dem na fu bari ñëw na ci Ndar ñi fi nekkoon dem na Sénégal gépp Saalum dem na fu bare bari ci biir réew mi. jóge na fi booba yàgg na dem na Mauritanie ci jamono yu yàgg yi waxuma la bi ko fa tubaab yi yóbboo ngir doon wëri lu mel noonu booba yàlla la doon wut ak lu baax mooy tërbiye gi ñuy wax rek fu mu mën a amee lu baax rek ndax dañuy wax ne alxikmatu dallatul mumini ayna wajadaha axasaha lu baax moom la ab jullit di wër fu mu ko gisee rek na ko téye liñ ciy jàngate ñun donga yi mooy nag lu baax buñ ko xeebal kenn fuñ gisee fuñ mën a sàkkoo lu baax ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ waaye nag nañ xam ne lu baax lañ bëgg lu baax buñ ko gis léegi nag loo xam ne wóor na lu baax la xaw a am yeneen gis-gis rek tax nga bàyyi ko fa lu la wóor ne lu baax la nag xamal ne lu baax la ca lu baax ñëpp ko bokk xam leen ne Sëñ Tuubaa loolu moo nekkoon doxee na ak njëlbeenam wër na fu nekk dem na fa ci jamono yooyu ci la doon waxee xasidaam gu siiw googu alhamdulillahi allazi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani am na lu ko jiitu islam azal munju aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umuri itaaba wër naa fu nekk diggante boroom xam-xam yi diggante wàll yi fu nekk dem naa fa li ma ci jublu rek ngir sama dund gi bañ muy neen loolu la njëlbee noonu dem na fi Mauritanie dem na fa ci tariqal xaadiriya ndax booba moom la ay waajuram ay kilifaam yoroon xam ngeen ne sax way na silsilal xaadiriya jamono yooyu loolu la yoroon ay waajuram Maam Mor Anta Sali ci la nekkoon ay nijaayam sëñ Mbusoobe wirdu xaadir lañ yoroon wirdu xaadir woo xam ne mi ngi jóge woon Cheikh Sidil Muxtaar Kunti moo tax demoon na ci ñoom waaye yemut ci xaadir ga it ba mu demee dem na ci tariqa Chadiliya mooy ñiy waajal ndaje mu mag ca nga tudd junj ko léegi dem na ci ñoom waa kër Baabul Hamdi bu ngeen delloo ci way sëñ bi yàgg yi sax da ngeen fekk tawassul yu mu def yenn yi ci xaadir yi ci xaadir ci la ko defoon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak xalifaam yëpp Cheikh Sidil Muxtaar Kunti Cheikh Sidi Mouhamad al Khalifa Cheikh Sidi El Kabir Cheikh Sidi Mouhamad doomam ba Cheikh Sidi El nii ñu gën a xam ñun cañ koy waaye Cheikh Sidi Baba da ngay gis mu naan di lim bi mu lim di lim ci axtaa bi kilifay xaadiree yi baag si Cheikh Sidi da nga dégg mu naan wa bibnihi qutbi zamani Baba ba mu demee ci Chazili yi it niki noonu Cheikh Babul Hamdi nekk na ci ñoom ab diir dem na ci siddiqiye yi dem na ci tariqa tijaaniye ci Murtani kon wër na fu lu fa baax nekkoon jamono yi muy nekk ci Chazili yi ci la waye mi siiw yooyu dëgg la sax tasaaro wut fii lool mooy xasida googu nga xam ne juróom-ñaari wàll yu baax yu fa nekkoon cam doon tawasul ci ñoom naan wasilati ilayka ya aliyu bi sabaatin kulluhum waliyu di kullim ñëw na boole na fa bibni abdillahi an tunajji jismiya min xumma wa min xalan ji ba mu jeex wa nasiru diini bihi an tasiru ala al ida wa zallati tukaffaru ba xasida gi jeex kon sëñ bi ngeen xam ne it jaar na ci étape yooyu wut yàlla ak wut lu baax fu mu ko yaakaaree ba ci at mi ma leen wax ci Mbàkke Kajoor ama assasine 1301 waajuram jóge fii rek yàlla nag ginnaaw bi yàlla digal ko nag ne ko nag digal naa la ne la nag yaa ngi doon jàngale yaa ngi doon wër lu baax waaye nag jot na sëkk ci yow léegi beneen méthode nag mooy nag it nag di defare di tarbiya ci la woyee bayitam yu siiw yooyu wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyama ila wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaai tabshiruhu xadimuhu bi fasdai bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu mushaf fi kulli zaman booba ci la woote da ngeen koy dégg loolu mu waxoon ku bëgg jàng daara yi bari na ku bëgg ak am li ma am nag toogal ci am rek man booba rek la ko tàmbale wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya booba la tàmbali li ñuy wax tarbiya mooy ak taxliya wa taxliya mooy nit ki nga fóot ko ba mu set wicc defal ko li ñuy wax taxliya mooy duy ko ba mu fees dell mooy li ñu topp Sëñ Tuubaa ñoom nag fóot la ba nga set ci ñàkk solo yi nekkoon ci yow yëpp waaye nag duy la ba nga fees dell nag ci lu baax boobu la ko tàmbali xam ngeen ne jamono jooja mag ñi tàmbalee topp ko maam Cheikh Adama Gueye moo ko njëkk a topp waaye Sëriñ Tuubaa wàccoon ak ñëpp
lam defaloon maam Cheikh Adama Gueye mi nga xam ne moo ko njëkk a topp foofa ci Mbàkke Kajoor nam ko doon yare di ko tërbiyaa di ko toppatoo xam leen nag ci mujjee jëflanteeg moom ci njaareem it yoon wi benn la di la yoon wépp diine la lay jàngal moo xam góor ak jigéen ñi ko tarbiyee wut ngeen xam ne amul góor amul jigéen yemale wu ci woon doomam jarbaatam soxnaam ñëpp la doon tarbiyee wenn yoon wi la amoon moom la amoon ci la doon jaarale ñëpp moo wax yoon wi neex metti na jafe na soxla na engagement bu bari waaye ñëpp ci lañ jaaroon muy doomam yëpp góor ak jigéen dana gën a leer léegi bu ñu dee waxtaan daan gis ngeen li mu daan wax bu daan soññee ci cheikhul murabbi kuy tarbiya li mu daan wax mag ñi di leen daan wax ne de moo ëpp solo loolu waxin la ci ay waajur li ko waral mooy seen mission moom mission waajur bu benn ndax cheikhul murabbi bu baax bu mel na mu war a mel bu la tarbiya nga jaar fi nga war a jaar bu la bàyyee kenn sikk sàkk wu ne àjjana nga jëm sa waajur nag mën na laa yar nga jóge fa dem àjjana waaye xam nga ne waajur nañ ko seetaan léegi bari na waajur yu yor ay doom waaye da ngay xam ne fa mu jëm du fu baax ndax doom ja lu ñàkk solo rek ci la ko yar ak topp ba kanam ak yu mel noonu te bu ngeen demee ci nahaju xadaa il xaaj da ngay dégg muy junj lu mel noonu di ko nettali keneen uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi walidi al xaq wal birru fa haza murabbi ruux wa ruuxu jawharun wa haza murabbi jisma wa huwa lahu sadaf kon ñoom ñaar cheikhul murabbi ak kee loolu leen wutale loolu nag lu mat a dégg la bu kenn rek ne deet waajur yàllaa ko digle wa xadaa rabbuka laa taabudu illa iyyahu bil walidayni ihsaan loolu dëgg la lu wér la waaye waxin la cheikhul murabbi sëriñ bu baax bu la teg ci yoonu yàlla nga jariñu ci moom sikki sàkk woone àjjana la jëme waajur nag bu la yaree manoo ko assuré bari na waajur yoo xam ne léegi-léegi dama yar nit wala yaasu billahi taala bu la yaree ci lu neexut yàlla xam nga fa nga jëm loolu tax yàlla naan qu anfusakum wa ahlikum naaran ñi ko njëkk a topp ca ma wax ne Cheikh Adama Gueye moomu moo ci jiitu ca Mbàkke Kajoor sëñ bi foofu la ko jaarale sëñ ma Samba Diop Sam mi ñu wax ne moo ci topp foofu la ko jaare sëñ maam Ibrahima Sarr Njaañ ma ca topp fa la ko jaarale ña ca toppaat ñëpp maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Bousso mag ñëpp Cheikh Issa Diène mag ñëpp ku lim da nga bàyyi kenn ñëpp foofu leen jaarale gis ngeen Cheikh Adama sax wasiye bi ko sëñ Tuubaa defal Cheikh Adama yàgg na ca Mbàkke Kajoor la gaañoo woon bàyyi leen xel loolu yàgg na foofu la gaañoo fa lañ ko denc sax way xaside gu yëmut ci rek tarbiyee ko defar ko waaye dénkaan di jox na ko mu dénkaan moo tax xam naa seen waxtaan yi di ñëw ak borom xam-xam yi ñëw na ci am koo xam ne na leen tànnal rek sëñ Tuubaa ak ndénkaan yi mu def ci mag ñi bari na nag xam naa day tànn benn rek yooyu am na solo lool de gis naa sax bi may gis programme njàng mi dafa mel ne gis naa ko ci waaye lu am solo la mag ñi jàppal ne sëñ bi dénkoon na ci ñu bëree bëri yii dafa feeñ yi xamuñ ko rek waaye ñu bëri dénk na leen ba ci naar gànnaar yi ko toppoon ba ci góor ñi ba ci jigéen ñi dégg ngeen wasee soxna Penda Diop dégg naa yeneen ko fi jàng Cheikh Adama Gueye moom sëñ bi waaye dénk na ko xasida gu gudd a gudd xamdan li man qad awjaba suala an allazina karihu dalala ci la tàmbalee dem ci biir gudd na ba ne ko haza wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati arrahmani wala takun min abidi niswani loolu nañ ko jariñoo ñun ñi tam te xam ne lu baax sëñ Tuubaa méthode bi mu doon tarbiya duñ ko diglu rek di yéemu naan lee mënuñ ko mën nañ ko bu baax a baax genn baax rek moom il faut que nag luñ dégg ñu wax ko ci menn mag nañ xam ne ñun ñu dañ ko war a def sëñ Amsatu Jaxate daana wax ne la mayoon mag ña dégg naa la leen ko mayoon kenn ki la daan ne ba léegi ci pas-pas bi rek lay wute ndaw lu góorgóorlu jaar fa mag ñi jaaroon da nga am li mag ñi amoon loolu nag nañ ko bàyyi xel ñun tam gis nga bi mu koy dénk dem na ba ci biir naan ko yow Adama bu fekkee da ngaa bëgg a am Cheikh Adama Gueye sa leeru yàlla da nga góorgóorlu di jaamu yàlla te sori nag jigéen ñu dëggal nit ñi xam naa la ko bëgg a wax deel wettali ko yàlla deel wéeru ci yàlla dénkaan la boo xam ne lépp rek luy tawxiid mi ngi ci biir kon sëñ bi foofu la jaare woon nan la doon tërbiyaa mag ñi ñëpp ñu góorgóorlu ci ñun maa ngi ko tàmbalee ci sama mbokki taalibe bi daayira Mafatihul Bichri nañ ci tàmbalee ci loolu lu ci nekk rek du ma ne da nga def lu mel ne la maam Cheikh Adama Gueye defoon wala sëñ Mbàkke Bousso wala Cheikh Ibrahima Fall waaye defal bokk góorgóorlu bokk jéem ci dara ci yii leen doon tarbiya ginnaaw boo tuubalee yàlla subhanahu wa taala ba noppi ci ay istixfaar gu mel noonu daana leen jàngaloo alxuraan gi du jeex daana leen julloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana leen jàngaloo tarbiya ci xasaayid yi nga xam ne moom laa fekk leen ngeen di koy jàng daana leen tarbiya ci tudd yàlla kon nag ab taalibe li may joxe message foofu ab murit na góorgóorlu ba yi lu metti na ko def
na ne bu dul dara royuma ci kenn waaye sëñ Tuubaa laa ci roy ndax yoon wii laa gis ne moom la daan def loo mag ñi muy Mbàkke Kajoor gam tàmbalee ginnaaw gi Mbàkke Bawol Daaru Salaam moo ci topp sañ ci Tuubaa ak at yam fa am juróom-ñaari at yooyu natt bi tàmbali Mbàkke Baari fam jaar Kokki Louga Ndar dem ci géej gi fu mu ci amee occasion toog tërbiye na fa fu yaatu xale ak géej gi nga xam ne xëy na nekk fa woon ak ku mel noonu ba mu dem ci géej gi ba ñu bisiwaat Ceyeen gi mu dem tërbiye na fa ba mu jógee Ceyeen ñëw jaara Ndar gànnaar gi mu dem doon na fa tërbiye bi mu ñibbisee njaareem gi mu nekk ba ni mu ñibbisee Touba mooy étape yooyu rek la sëñ Touba jaar dundam gépp mooy foofu loolu mu doon lim noonu dëkk kii yooyu ba mu amee ba niñ ko noppee gi sa diggante boobu foofu fu mu jaar fu nekk rek kuy jàngale ab tarbiyekat la ci yoon wi ma lay wax nii jàng alxuraan sëñ Touba lu mu ñu ci wax ci alxuraan wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu ku bëgg a jege sa borom del jàng alxuraan xanaa nag bëgg nañoo jege yàlla kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri sikrin qad rusim loolu gën a te leer murid bu wéeru ci man jàpp naa ne ñun ci sëñ Tuubaa nag lañ wéeru loolu lañ bëgg del jàng alxuraan kon góorgóorlu leen nag di jàng alxuraan yéen ñëpp maa ngi ko tàmbalee nag ci waa daara bi ñi nekkutoon ci daara ji nañ dem ci daara ji ci xam ne jàng du weesu alxuraan it bul ne mënuma ko mokkal bul ne li yenn ceddo yi di wax du ma sëriñ ñëpp ko mën a jàng mokkal ko du force mokkal alxuraan fardu kifaaya la du force waaye loo ci mën a mokkal baax na deen jàng alxuraan xam ne sëñ Tuubaa moo wax loolu ne murit bu wéeru ci man na nga sax di jàng alxuraan te ñun wéeru nañ nag sëñ Tuubaa lu ne la wax ci alxuraan tagg na ko soññee na ci bu baax a baax ribxu lazi yatluuka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu l aqraanu man bika laaza xaafahu cheytaanu wa sarrahu l mawdiu wal amaan yow bénéfice bi am ci yow kenn amu ko xéewal gi am ci yow ku wéeru ci yow seytaane dana ko ragal lépp lu mu bëggit dana ko bégloo loolu rek war naa tax ñu fonk alxuraan salaatu ala nabi nañ ko fonk sëñ Tuubaa xam ngeen ne lu mu am ci yonente bi la ko amee moom la defoon ab liggéeykatam jawrinam moom la tegoon ci kanamam bi mu jógee ba dëgmal boromam dafa xool yoon wi mu xam ne moo gën a gaaw muy yonente bi ci la jaare waykat bi nee na wa anta baabullahi ay yumri in waafaaka min xayri laa duxul mooy yaay buntu yàlla bi nga xam ne ku bëgg àgg ci yàlla bu ko jaare wut caw du dugg sëñ Tuubaa looloo ko may li mu am ci yonente bi la ko jaare julli ci yonente bi nañ ko bari amma salaatuna ni ko sëñ Tuubaa waxe xam ngeen ko baax ay jànkat ngeen ala nabi yi muhammadin xayri bani lu ay yi fa hiya ajallu ma tamassakat bihi baada adaai l fardi faltanta bihi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lu ab julli di jàpp ginnaaw bi mu defee farataam kon nañ bari di julli ci yonente bi allahumma salli ala sayyidina walana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati wa sallam nañ koy bari di julli ci yonente bi xam ni leen ne ku koy defit sëñ Tuubaa nga ciy roy sëñ Tuubaa nga ciy roy ci la jaarale woon sa maam yi ci la jaarale woon sa sëriñ si ci la jaarale woon mag ñi jiitu woon xasaayit yi noonu alhamdulilah kenn du ko soññi benn rek mbir yaa ngi ci xasaayit yi lépp a ngi ci nee na day tarbiya day tarqiya day àggalee nit ci yàlla li mu wax ci xasida yi kenn mus koo gis kitaabati qaaimatun maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama xatiya yuusilu muridu tarbiya li zil jalaali wa muridu tarqiya ila tawaalifi yaquudu llahu asraara la ilaha illa allahu xafistu ma siina an iddafatiri fala takun an xidmati bi fatiri doy na sëkk loolu lépp nag bu jàllee karaamati xattu yat yi sama mbind mi sama karaama ci gën a mag ci la nekk xasida yi am na solo lool waaye nag nañ góorgóorlu ba jariñ ci xasida yi moo tax nag bu fekkee yaa ngi koy jàngit sonn ci lool ca mu wóor la ne tàggaliwul ak yenn yi dañ lay wax rek li ñuy wax kuy julli ak a jaamu yàlla ca teewut la neex def ndax kat yàlla nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar ñiñ tarbiyee woon fii la ñu wutee ñoom kat seen jàng alxuraan jeexit ji daan am ci ñoom xasiida jeexit ji day am ci ñoom moo tax nag kon ku koy jàng nag boo xoolee ne gisoo jeexit ji lu la neex def lu la neex wax xoolaatal sa bopp bu baax am na looy def lu wuuteeg li ñu ko daan defee xoolaatal sa bopp bu baax xamal ne jafe-jafe bi du ci xasiida yi jafe-jafe bi du ci salaatu ala nabi bi du ci alxuraan ji ci yow la moo tax ngeen loolu ngeen di ko bàyyi xel rek du ngànnaay loo xam ne nii nag nit ki da koy jël rek yor ci doole bu mag jàng bu noppee ne lu ma neex def déedéet loolu ko rek wax dalay nax
Sëñ Tuubaa daana wax mag ñi ne leen yoon woo xam ne lu neex waay def lu neex waay bàyyi te yaakaar àjjana ku ko xam de demal wuti ko waaye man Ahmadou Mbacké xaw ma ko bu ñu naxante nag naxante baaxut képp ku mu wóoral ni suba ngay faatu kenn wax la ko nga am ci la leer da nga jaaxle lool lépp boo sañoon daan yàkkaat si dund loolu nekkoon ci jaaxaan da nga ko bàyyi moo tax nag comme am nañ occasion dëgër fi ne dara jotu ñu nañ góorgóorlu te buñ nax suñ bopp ndax Sëñ Tuubaa dafa wàccoog ñun amut ak kenn benn xaar ma yàlla ndax li mu war a wax na ko li mu war a bind na ko li ñu war a pratiquer na ko ci mag ñi ñu koy gis ñëpp setewu ci woon kenn loolu lañ koy bàyyi xel bokk na ci li nga xam ne sëñ bi daana ci tarbiyee tudd yàlla laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wasallam tudd yàlla am na solo lool dara gën koo kawe da ngay dégg sax ñu naan sëñ bi ci njëlbeenu yoonu bu yàgg ci jamono Tuubaa ak yooyu mag ñi jàng xëy la lañ doon fonk tudd yàlla dañ ko daan topp bu metti nag boo xamante ni amul waxtu nag bu dégg ba cëg dégg ngay sëñ bi di ci soññee amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab saxal tudd yàlla moo gën ci lu ab murid di def ay murid lañ kon nañu tudd yàlla ne lii nag maa ngi ko wax ci kaw faalewu ma ku ma ci weddi lu tax loolu mu ne ku ma laaj li ma wax fu ma ko teg maa ngi ko teg ci li yàlla wax ci alquran ne wala zikrullahi akbar moo tax mu ne wa kullu man saalani fa li jawaab qablu wala tujaadilu ahlal kitaab tudd yàlla nañ ko fonk sëñ bi noonu la ko fonkoon nag yooyu ma la wax bokk na ci méthode yoon yi nga xam ne sëñ bi daana ci tarbiya tam amoon njariñ lool dégg ngeen mag ñi doon nettali sëñ bi nii lañ ko nettalee Cheikh Amadou Bachir sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak ñi bind ci sëñ bi lépp ca fekke woon ko dañ ne sëñ bi yoon woowu la doon tarbiya ñëpp di leen tàggat di leen xiifloo di leen liggéeyloo ñenn ñi yenn liggéey yi di toj seen xol yi di leen tuddloo yàlla lu bari di leen sikkaroo di leen jàngaloo xasaayit ñu koy booleeg di laab ànd ak laab sell lool ami teggin lool wan ginnaaw àdduna lu yàlla dañ koy wan àdduna surtout nag jigéen ñi noonu ko sëñ Mat Lamin Jóob nettali ak sëñ Basiru loolu mooy méthode tarbiya sëñ bi ci la tarbiya mag ñi ngeen di laaj ñi foofu lañ jaaroon mag moo ci xam mag ma nga njëkkoon a xam muy Cheikh Adama Gueye dëkkoon xëy na ci wetu njàmbur gi ak Kajoor mag ña fa dëkkoon ñëpp mag ña nga xamoon ñu dëkk Saalum Seydina Ali Seck Wanaar ñoom mag ñi nga xamoon ñu dëkk wetu Louga sëñ Mor Fallo Sey Nibras Njàmbur mag ñëpp ku tudd juum noonu fañ leen jaaroon ngeen xam ne tarbiya bi it kenn génn ci woon kuy tarbiya loolu it leçon la boo xam ne ngeen ko jël dee ko tàmbalee ci seen yow tànk bul doon koo xam ne sa sëñ bi doonut la koo xamante ni dong yi rek la ko doon def loo déedéet doomam yi tarbiya na leen rakkam yi sax laa war a njëkk a tudd tarbiya na ñëpp maam Ceerno Ibrahima Faati ku ko gënoon a jege sëñ Tuubaa ba mu ganee jamono la tàmbalee ànd ak moom maam Cheikh Anta sëñ Masamba sëñ Balla Coro ba ci sëñ Cheikh Afsa rakki sëñ Tuubaa yëpp waaye yoon woowu leen jaaral ñoo ko gënoon a bëgg ku koy bëgg nit ñi toppee ab sang akub jaamam noonu lañ ko doon toppee maam Ceerno mi ma joxe ci misaal rek ngay déggee ci ñu ci des amutoon dara tëlutoon dara tarbiya wu sës ci sëriñ Tuubaa lool di wéy ci ay ndigalam bañ na ko sax sëñ Tuubaa bu dee sañc fenn léeg-léegi fu ma ni Daaru Marnaan ci misaal bébbi bi sañc ca yéen buñ ko waajalee ba jox ko suuf si moom la yebal mu dem xooli ko xam nga loolu kooku doyloo na ko bu demee lu fa mat a def moo koy def gis ngeen yoon woowu ñu ko wooyee ndar gii ndeysaan bi moo bëgg a dem ci géej gi te metti lool maam Thierno la fi njëkk yebal mu ñëw fi dellu bu metti tër bi yow buñ ko dee wax ci moom la mën a yem dem na ba àgg sëñ Tuubaa di ko wooyee sama loxol ndeyjoor sama përëg ja ataaka adudi kitaabi fa akrimil kitaaba bil mataabi sëñ bi seeral ko li ma wax nii ci lenn ci leetar yi mu ko bind ne Ibrahim lazi lam yufaariqni fi sigari wala fi kibari yi maa ngi ko jëmee ci maam Thierno mi nga xam ne musta tàggoog man ci ngoneem ak ci magam loolu nag moo walaa bal ci rek sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ ko toppoon sëñ bi noonu leen tarbiya fonkoon nañ ko lool lu ñu nit di daj koo xam ne ab taalibe lañ ko jàppee daj nañ lu ko raw ñoom ñooñu kon lu baax ku ko bëgg dañ koy jënd doomam yi noonu ñëpp am jeex Cheikh Mamadou Moustapha mi ci mag ñi ko fi fekk tax ma wax nag sëñ Fallou mi ci topp ci ñi ko fekk nag tax ma wax comme ni ko noonu ba tey sëñ Basiru yoon woowu rek leen jaarale bu ngeen demee ci way sëñ Moussa Gueye da nga dégg mu naan
sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moussa bi mu leen di tàgg nee na seenu tarbiya sarsaara la woon waaye dañoo wéy di tarbiya wu ba ci xumaag liy tegtale ci ne tarbiya wu mënta ñàkk ci Mbakke ci ñoom gànnaar lañ njëkk a nekk sonn nañ fa lool lu nit di daj nañ ko fa duñ nelaw guddi duñ yeetal ca boole ci di sakku di jàngale xam-xam ya leen ci téere xam-xam yi daj nañ fa lu nekk lu nit di def xam leen ni ñooñu daj nañ ko sëñ bi di leen bindloo di leen liggéeyloo di leen tarbiyee ci façon tarbiya yi ma doon wax yii yëpp bañ xam ko biñ ñëwee bi sëñ bi ñëwee Thièyeen ñu continué waat ci daara jooju ñoom ñooñu daa ngeen dégg ñu ne sëñ bi amoon na ñetti tool ñetti tokkoor daanaka jàppal ne li ñu ëpp ñu ca nekkoon ak njabootam lañ muy ay doomam léeg-léeg wala ku mel ne doomi Mamadou Diarra doomi magam ku mel ne yenn doom sëñ Abdou Dia Mbacke ay bokk ñoo ci jiitu woon maanaam liggéey bi ñoo ci jiitu woon nekkul liggéey boo xam ne dañ naan Serigne Sa nekk fee tëdd taalibe yi nekk ci liggéey déedéet ñoo ci jiitu woon da ngeen dégg ñetti tokkoor yu sëñ bi amoon ci Thièyeen bustaanul aarifin da ngeen koy dégg léegi boobu am na boo xam ne noonu la tudd am na bu tudd faydu akaabir saalihin am na boo xam ne noonu la tudd yooyu yëpp rawdu rayaahin am na tokkoor boo xam ne noonu la tudd waaye xam leen ne njabootam ji foofu lañ tërbiya wu dañ fi tërbiya bu métti léegi-léegi toolu xaal lay doon léegi-léegi métti na sonn nañ fa loolu doyut ngir sëñ bi ragal ñu naagu njaboot gi ko gën a jege ci wàllu deret taxoon na mu woote ne kat man mi lii ma nekk lu jëm ci yàlla la lu jëm ci yàlla nag bàyyi leen xel ne amut ay sentiment kii sama bàyyi la incha allah dinaa àgg ci moom am li ma war a am ci moom loo xamante nii sama mbokkum séeréer ñuy sant seen du ko am mukk ci àdduna sëñ bi teel leen tere loolu tere na leen ku ci jëf waaye wax leen ko bis la woote woo sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha di doomam ju mag woo sëñ Fallou mi ci topp woo ab jarbaatam sama baay bu ndaw sëñ moo roqoy buso woo rakkam sëñ Massamba xam nga nit ndey ak baay la am woo na doomam sëñ Modou Moustapha mooy doomam ak sëñ Fallou woo na ab jarbaatam sëñ moo roqoy buso mook jaay ma bokk benn baay woo na rakkam sëñ Massamba ne leen na ngeen xam ne fii ak baay doxu fi mag doxu fi ak nijaay doxu fi li fi nekk wenn yoon la li may maam Cheikh Ibra Fall li mu am may ko sëñ Ndaam may ko Cheikh Ibra may ko keneen moo leen koy may bu ngeen ko bëggee dem leen jaar yoon woowu loolu ay wolof yu leer la te yéen la leen ko waxee ca fekk na mu leen di tarbiyee waaye bañal ñu naagu ak it bëgg it keneen déng ci sëñ bi ab jàngalekat la lu mu def rek keneen dana ci jariñu maanaam bëgg na keneen jàng ci ñun ñii nañ jël bind boobu ci moom looy def tàmbale ko sa njabootu bopp nag ci la sëñ Fallou waxee woon ba itam su yooyu jaayante googu jaayante wàllal mbokk mi mu nekkal yëpp yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa xablu kaana murtaja biatu bunu watiya bil irada lakum li koy oxsa bi xerqi aada ba mu jeex min baadi ma staraytum waha min ni ahdituha lakum bi xeyri man ni ba mu jeex yow sëriñ bu tedd bi ci saasa waxaalal na ko ña fa nekkoon ñëpp maa ngi lay yëgal ne bis ni ki tey jaay naa sama njuréel jëndi ko taalibe nga xam ne ñoom kon ngeen xam ne ñoo leen naan ñoom ay doom lañ waaye ñoom ay taalibe lañ jàpp gis ngeen sëñ Modou Moustapha ni mu jàmbaare woon ci ndigali sëñ Touba yi mbooleem góorgóorlu na ba lu ko sëñ Touba digaloon am na ci yoo xam ne metti woon na jafe woon na waaye fexe na ba def ko jumaa ji indi ko Touba lijjanti ginnaawam taxawal yoon wi sonn ci loolu ba nga xam ne day mel ne teg na fondement yi ku ñëwaat teg ci sëñ Fallou jël loolu moo woy ba ci sunu sëriñ bu tedd bi fi nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ni mu tërbiyaa bokk yi rakk yi jarbaat yi ñëpp soxna yi yoon woowu rek lañ jaaroon soxna yi ñoo gënoon a sonn kuy sonn daañ jàng ñu ci bari ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ni ñu war a jàngee ñu tërbiyeewu leen ña ca nekkoon njaaree mujje it ci yoon woowu rek lañ jaaroon tërbiyee gu métti te lu ñu woon leen kër sëñ bi de dara du fa manqué toujours dara du fa jeex waaye ñoom de li ci bari bari duñ ko xam da leen daan sonal lool dañuy naafila dañuy wut tey wut sëpp leen di jiit julleel naafila yëpp taraaweex kon da leen góorgóorlu di naafila yéen soxna yi xam leen ne jaamu yàlla gi kenn jiituwu leen ci da leen daan jàngaloo xasaayit waaye nag it nañ leeral ne sëñ bi it lu mu defit tarbiyaat yëpp ci day tënku nag ci tànki sharia buñ ne leen soxna yi daanañ jàng xasaayit it waxuñ ne nag ne daañu dem ci digg góor ñu defee ci xasaayit ñu leen dégg waaw danañ ko jàng foo xam ne ñoom mën nañu ko dégg ñoom seen biir rek ñagoon na leen it ba li lislaam di tere ci jigéen a góor foofu la tarbiyaam tàmbale woon soxna yi daawuñu ko jege kër jigéen ñi nit daaw fa dugg bañ na ko ba bëkk nekk ba fa nekkoon ku ñangale woon foo mosaa dugg ca waroo faa dugg mooy nekkoo seen maxaram de defe naa dana metti ci yow loolu xel xalaat loolu moo tax nag sëñ bi ñaari tànkam ci sharia la ko teg ak ci xaqiqa
il faut que ñu góorgóorlu ci loolu ñun tam ca wàññi yenn yi nag royteef bi gën a kawe ci ñun mooy sëñ Tuubaa ca lu ñu leen fi wax sëñ Tuubaa moo ko daan def leen leen bëgg a wax leen it day naxanteeg yéen ca loolu baaxul jamono ji toll nañ foo xam ne waxante dëgg rek moo jaadu loolu mooy li nga xam ne moo ñu amal njëriñ surtout nag taalibe sëñ Tuubaa yi noonu la doon tarbiya soxna yi doomam yi noonu doomam yi mag yi su ma nee doomam yi toujours mag ñee tax ma yox waaye xam nga nit ku ko fekkut wala koo xam ne bi ngay ñëw bi mu ñëw gone nga taxut ma yox waaye ñi nga xam ñuy mag ñëpp yoon woowu lañ leen jaarale soxna Fatja mi taawam sëñ Tuubaa daana nettali na ko ñu bari am na ku mu ko wax koo xam ne moo ma ko wax ne moom ak beneen mbokkam doomu baayam koo xam ne soxna Faati Mbàkke lañ ko daan wax taaw Mamour Jaara nga ne sëñ Tuubaa leen tarbiya daana wax ne sëñ bi muy nekk ak ñoom Mbàkke Baari njëkk xam naa diggante boobu mu fa jaar yooyu lu néew yooyu mu fa am njëkk muy dem ci géej gi daj nañ fa loo xam ne mburu daju ko ci taal toog nañ diir bu yàgg li ñu naan du jege day daan xiif jàngalaal li ñu xiif te ay jigéen lañ boole ci du ñu mag loolu boole ci kaasu ndox wala yu mel noonu ak tuuti lu woowoo ca naqar loo xam ne mën su ko lekk ñoom foofu la jaar ak ñoom loolu li jeexiti tarbiya ji noonu la amee ci ñoom soxna Fatja ñi ko xam kenn musta gis ku mel ne moom ci taalibe nit gis na ko Daaru Salaam mos na faa dëkk ay jamono ndax di mbokkum suñ Moodu Maamun ndeke nit mos na koo gis muy dox foofu xam naa foo xamante ni xëy na bokk na ci béréb yi sëñ Tuubaa nekkoon foofu boobu am ay dégg ak yooyu mu seetlu ne daaw fa dox ak tànk daaw fa dox ak i daal tànk dañ la fa daan doxe ku passé fu la woon soxna Fatja ci yu bëree bëri yu gën a xóotu loolu waaye dañ ko tarbiya foofu la jaar jigéen ñi kon ngeen xam ne sëñ Tuubaa setewul ci woon kenn ba ci taalibe yi ñu ko joxoon benn façon boobu la woon am na soxna suñu daan wax soxna Awa Diop dañ ko joxoon sëñ Tuubaa moo ko daan nettali te c'est bu gudd la teewaaw la dëkkoon sëñ bi mu ko jëliloo sëñ Mad Laam mi ma tudd léegi bàyyam bi mu ñëwee daa nee na li mu ko njëkk a wax bi mu toogee ba xaw a dëgër na la Aliou Sey dugal ci oto bi ne woon ci kër ga yóbbu la sëñ daam da ko jàngale nit jàng baax na nit bu jàngut am na loo xam ne du ko mën a def moo tax nag il faut ñu góorgóorlu jàng diine moo xam góor moo xam jigéen ndax am na taxawaay yoo xam ne boo ko bëggee ci jàngoo dana jafe ndax doo xam nit lu mu xamut mën na ko wayfal da nga gis loo xam ne lu ñu sopp dong la ku jàngut foofu lay feeña mu sonn ca lool di kër yi guddeeg fekk farata mu teg ci tànkam wax jëm ci moo tax nag sëñ bi ñëpp laan jàngalo soxna Awa Jóob moom loolu lay nettali da koo jàngaloo ji ba mu ñëwee mu doog a dugg ñëw ci daara ji di tarbiya wu ñim doon tarbiya daanaka rek ni yonent bi du ma ne sax daanaka ni maam daa sëñ Tuubaa tànkam da koo tegoon ci fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nekkoon moo tax ni yonent bi daan tarbiya rek loon tarbiya inna Allaaha shtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna dañuy jaay seen lépp joxe seen deret bu fekkee soxla nañ ko joxe seeni alal seen lépp noonu la doon doxalee ñoom ci gànnaar melokaan yu mos naa metti lool jéggi na dayoo sëñ baa nga fa nii ci gàdd gi lekk lu ñu lekk amu fa ak lu ñu naan dara amu fa sëñ bi it nanguwul mu ñëw fa sëñ bi bu ko neexoon mu am fa ndax ñim defar booba ñu yor lu jeex duñ jeex kuñ daan wax sëñ Ahmad Muxtaar Mbay tudd naa la léegi nii ci njëkk ànd ak sëñ Tuubaa la bokk ci lu yàgg Ahmad Muxtaar Mbay ñu dëkk Touba am na suñ baay bu baax bu daan wax Baay Galo Mbay moo doonoon baayam suñ mbokki waa Longoor yooyu ba mu ñëwee ni sëñ bi dafa jaaxle ne ko taxaw li ko sabab it ni ko sëñ am sot jaxat nette dañ sëñ Ahmad Muxtaar Mbay dafa yàgg day mag xam nga dafa fekk lu bari moo tax rek nu ma waxee woon noonu sëñ bi ne ko day maa ngi bëgg a jaaxle tuumuranke gii ma la fekk yaag sa njaboot gi ñi ma toogal boobu amuñ dara duñ lekk duñ naan ci gànnaar tudd siteel ko ñetti nit ñu xam diw dem maa ngi ko bàyyi Sénégal boobu Ahmad Muxtaar Mbay dafa doon doog a ñëw sëñ bi ba mu ñëw maa ngi ko bàyyi fee dara jeexut këram diw maa ngi ko fa bàyyi dara jeexut këram ci yàgg ko may diw maa ngi ko fa bàyyi dara jeexut këram ba noppi nga nekk fii du dunde lii man de jaaxal nga ma waaye gis nga ni ko sëñ Tuubaa tontu rek da ko wan ne ko rek lii nga def di problème du problème lii du dara moo ko ne ko lu fa jaar la ca rek ñam nekkaloon loolu la bëggoon ci ñoom jamono jooju kon ngeen xam ne mag ñi nag foofu lañ jaaroon moo tax it cër bu ci nekk am nañ ko gis ngeen sëñ Basiru ni mu ko nettalee nee na xasida ak sëñ bi xoqal bu kaaw dafa mel ne fekk naa ngeen di ko jàng wala bëgg ko xaw a niroo ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati tabkil alayhim wa shuhura ma an misal asi ba mu jeex xasida la goo xam ne maanaam yi day mel ne sëñ Tuubaa ci maanaam yi ci kaw day saxaaba yi la bëgg a melal loolu ngay foog ndax dafa jël ay nit cité leen ne ñu baax la ñii bu dee jooy yeyoo na waras naa jooy ñu mel nii asamaan a ngi leen di jooy suufa ngi leen di jooy di wax niñ meloon dañuy taxaw guddi dañuy jaamu yàlla daawuñ nelaw daawuñ def lu bon misal leen
sëriñ Basiiru nettali na ci ay lenn ci ay nettaleem di wane ne ab sabab moo ko waraloon waaye sëñ bi da ciy melalaale mag ñi nga xam ne ñoom la defaroon nan lañ meloon loolu leer na li koy gën a leeral sëñ bi daana wax mag ñim yaroon mooy mag ñi tax ngeen may waxtaan loolu ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine di leen roy si ñoom moo tax kon liñ leen taggee nañ ko mag ñi ndax sëñ bi jaaralewu leen fu dul fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saxaaba yi fonk loolu leen diine lool teg ko ci sunna lool daan ci sonnee sëñ Tuubaa soññe na ci sunna lu man tanabbahu yaa ayyuha subaanu qaadakum ilal hudal mannaan loolu bay yi may wax xam ngeen ko moo tax jërë di leen ko répété dem na ba naan fii anna sunnata nabiyina al amin sallallahu alayhi rabbina kulli an kaadat tura karas midaarin qat'afa fi zamani li mudiyil xunafa sunna dem na lu nar a ràpp yoonu mag ñi dem ba lu nar a ràpp na ngeen góorgóorlu nag ca xam ne nit ki lu mën a amit ci loolu rek la ko mën a jaare ba am ko xasiida gu siiwa siiw teg ci baat bu xorom boo xam ne war nañ koy bàyyi xel bi mu soññi nit ñi ci topp sunna ne ijturika ixtifaawu asaari salaf li bidaain qad zuyinat bayna al xalaf lii sànq ñëpp mooy bàyyi nañoo topp jeexiti mag ñi ngir bidaa yu bon a bon yoo xam ne dañ koo rafetal ci ñi ci ginnaaw loolu mooy li ñu dund nii rek bàyyi nañoo jaar ci yoonu mag ñi ñu baree bari bo alhamdulilah mucc ngeen ci yéen yoon wi sëñ Tuubaa doon mag ñi jaar ci waaye lu ko waral nee na ngir bidaa yoo xamante ni dañ koo rafetal ci nit ñi di ko gis bidaa yi mooy luñ la wanoon ne lu xaw a jafe la lu metti la ñu wëlbatil la ko jaarale la ko ci lu yomb luñ la wanoon loo xam ne lu war a jaar ci yoon la tënku ci lislaam ñu wëlbatil la ko loo xamante ni wóor na la bu sëñ Tuubaa ne woon moo leen njëkk a koris loolu rek mooy nag li ñu bari dund te jàpp naa ne nag sëñ Tuubaa kenn du la yoog moom ci loolu ndax dëgg-dëgg lu ñu war a wax nañu ko teg na fa nit ñi nga xam ne ñun ñi ñooñu yoraat kon il faut que ñu góorgóorlu mag ñi baaxoon nañ loolu tarbiyee nañ leen tarbiyee gi defaroon na ci ñoom Xaadima Jaxate Kala ku baaxoon ku bari xam-xam jàngal na dara sëñ bi am na lu mos a sàkku sëñ bi xam naa xëy na ba mu nekk Mbàkke Kajoor ndax boobu ñoo dëkkoon sori wutoon foofu ñu dëkk rek ci wet gee kër Makala ku baaxoon nekkoon ci tariqa tijaaniya sëñ bi yabaloon na fa ay taalibe ngir am lu ñu koy liggéeyal këram xool leen loolu lu ngeen ciy mën a jàngatee moo tax lu ñu fi waxtaan rek da ngeen ci jël bi lu bari yabaloon na fa ay nit ñu dem liggéeyal borom xam-xam gis ngeen ni mu amee njariñ yabaloon na fa ay taalibe ñu dem di ko liggéeyal taalibe yooyu bi ñu bisee Xaadima Jaxate Kala def na ci ñoom ak xasida neex xasida gudd a gudd ñu baree bare ci sëñ Saaliw ñu ko jëlee sëñ Saaliw jàpp naa ne ci ñi ko gënoon a tasaare ci la bokk xasida gi mi ngi tàmbalee ci mu rabbuuna xaddu bi absaarihim xadda xasida gudd a gudd xasida gi xam nga lu mu doon sëñ Tuubaa yéematu ko waaye njaboot gii mu yar mooy ñi mu ko yabalaloon ñu koy takkaatal xaw ma ab néeg xaw ma di ko defaraatal ab tool ñooñu la doon melal mi ngi ko tàmbalee ci baatu mu rabbuuna mooy waa kër sëñ Tuubaa yi ma booleel de ñun tarbiya lañ tàmbal nag di leen melal xaddu bi ab saarim xadda seen i bët dañ ko daan damm seen kàddu yi dañ ko daan damm xattaa yu zann da ngay jàpp ne dañoo feebar daan ne bëgguñ woon lenn dañ daan saraxe fuñ toll bëgguñ dara luñ am lebal nañ ko yàlla muqridu rabbahum qarda dem giñ ne waat na ci yàlla ne bu fekkoon na de sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy seen ki leen di tarbiya moo leen wommat jaarale leen fi mu leen di jaarale de luñ bëggoon muy noon bu mën a am ñoom maanaam lu ñu ñaan daal waat na ne yàlla dana ko def lu ñu bëgg mën naa am tagg na leen bu baax a baax ne jàmbaari guddi lañ guddi gi daawuñ fanaane nelaw ay làmp lañ ñu daan leeral ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi subhi wal masi azkaarun wa awraadu guddeeg bëccëg dañ daan tudd yàlla ak di wérd ni ngeen góorgóorlu bu baax di tudd yàlla ni ngeen góorgóorlu bu baax di wérd yéen ñi ci amutoon wérdu maaxus dem leen ci seen jaww ji ñuy jox leen ko bu fekkee nag ku ko ci mën na nga góorgóorlu def ko am na solo loolu danañ ci ñëw bu ñu agsee ci wetu gànnaar gi dem bay tagg ñooñu ba naan ñooñu muy taalibe sëñ Tuubaa yooyu muy mag ñooñu islaamu diinahum ñoom seen lislaam diinam islaam rek lañ mooy doon seen diina mooy ñu fonkoon diina lañ wa shukur dee danahum mooy sant yàlla mooy seen liñ xam dañ daan sant yàlla foo leen fekk muñ la ñuy defit mooy seen aada wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaad loolu nag buñ demee ba Xaadima Jaxate Kala nga xam ne du seen sëriñu keneen la diir bu gàtt bu ñu am ak ñoom mu seetlu ci ñoom loolu melal leen waxuma la tagg sëñ Tuubaa mi leen yar waaye ñoom la tagg googu xasida googu am na solo baax na ngeen di ko boole ci seen dee leen ko fàttali léeg-léegi di ko xamle ne Xaadima Jaxate Kala moo defoon xasida googu mi ngi ci doon tagg mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëriñ Tuubaa wax nañ leen ne sëñ bi fu mu nekk rek tarbiya na fa yoon yi mu jaar yëpp Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la ko tàmbalee Mbàkke Bawol gi nga xam ne moo ci topp ñu bari ci mag ñi fa lañ nekkoon Daaru Salaam ñu bari
tarbi nañ fa da ngeen dégg ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall sax foofu lañ ko yeewee ba mu fa jógee fi mu jaaraat muy Daaru Marnaan ba mu fa jógee ñëw sanc si Touba Mosquée Touba gi at yi fa am dem Mbàkke Kajoor jaar ci yoon yi mu jaar ñëw ba Ndar dem ci géej gi bi mu ñëwaatee dem Ceyeen yóbbu ko fa déedéet bi mu ñëwaatee damaa jum dem gànnaar bi mu jógee gànnaar ñëw demaat Ceyeen bi mu jógee Ceyeen dem jaareem fu mu mos a jaar rek xam leen ne lii la fa nekkee woon. am na ci ñoo xam ne ci kaamili alxuraan yi ci lañ nekkoon am na phénomène lu am solo loo xam ne sëñ bi moom lañ xam ci ku ko njëkk a def mooy wàcce kaamili alxuraan suba bis bu yàlla sàkk ca gànnaar la ko tàmbale woon mooy nit ñu sell mokkal alxuraan lool ca xam ko bis bu yàlla sàkk ñu wàcce alxuraan suba gi ak bëccëg gi ak ngoon gi loola ba ko sëñ bi waralee ba tey ji am na mi ngi am na ci dëkk yu bari ci dëkk yi murid yi Tuubaa gee da ngeen fa dégg daaray kaamil bu ngeen demee da ngeen ko fekk njaareem da ngeen ko fekk ci ville yi dëkk murid yu mag yëpp jàppale ne fu mu amagut incha allah dana fa am ba ci daayira yii sax dëgg la loolu dana xaw a jafe bis bu yàlla sàkk waaye da ngay gis ñu ci baree bari ci ñoom danañ koy góorgóorloo semaine bu jot wala bu ñu def daayira man gis naa ko sax ba ci bitim réew danañ wàcce benn kaamil loolu lu am solo la kon sëñ bi fu mu mos a nekk loolu la fa nekkoon tarbiya bu tàgguwut ak moom benn yoon étape bi mu nekkee ci gànnaar loolu la ko fooyele nga xam ne tarbiya gi wuute na ña ko fa doon fekk jógee Sénégal bari nañ lool muy rakkam yu baax yooyu ñaari doom yu mag yooyu ma leen wax muy magi taalibe yu baree bari fekk ko fa jànkoonteeg lu bari ci yoon wi wax naa leen sëñ Ahmad Muxtaar Mbay mi ba mu bu ko sëñ bi yónnee mu ñëw la mu ko fekkee ak li mu ko wax sëñ maam ju baax duñ daan wax sëñ Moor Penda Mbàkke ku baaxoon loolu daa ngeen dégg sëñ bi mos na ko yónni ca booba yoon wi dafa xaw a jafe ndax ay sàcc ñuy dogale ay nit dañ fee bari muy jëflanteeg ñoom ndax fas yéenewut li ko sëñ bi yónni ñoom ñu laal ko ca gis ngeen ba jotoon na ca ñàkk la ni ci ay baaraamam kon mag ñi loolu ñuy dajoon nañ ko noonu la continuer di leen tarbiya wirde yi noonu la ko doon tudd tarbiya li nga xamante ni mooy ñii mu leen di bindloo muy naar yi muy sénégalais yi naar yi da ngeen ci dégg ku ñu daan Abdullahi wul ay yii moom la sëñ bi daan naafilaloo xam nga it bokk na ci mën a yar mën a tarbiya mbooloo buñ dajee ku ci nekk da ngay jëflanteeg moom ci lim gën a man dana ko sellal sëñ Touba bokk na ci ni mu doon tarbiya bu am solo ndax ñëpp ko wuy si woon mos naa am ndaje moom amoon ak magam maam borom Sam Maam Mor Jaara ak doomi nijaayam sax laa wax wala doomi nijaayam sëñ Busoobe sëñ Seexu Busoo moom lay ba ndax sëñ Busoobe dafa magge booba ab xew-xew a taxoon ñoom ñaar ñu bokkoon daje fi ñu daje woon ci yoonu Mbàkke wi la soriwul dara Sonatel ba xam naa sëñ bi day mën a Touba la jóge woon ba ñëwee bokk na ci li leen wax ay may yu ko yàlla may xam naa ci xalwatu la jóge woon nee na leen ñëpp danañ ko wuy si da ngeen bàyyi xel loolu ay bokkam la woon waxal Kajoor danañ ko wuy si waaye xam ngeen ne lim ci jublu mooy bari na ci ñu fay jógee buñ ñëwee mën nañoo yor jikko yi ña fa nekk mën nañoo doon ceddo wala ñu yor jikkoy ceddo defe naa sax da ko melal ne danañ ñëw di ànd ak ñoom niñ daan ànd ak dameel yi waa Bawol danañ ànd ak ñoom comme ni ñu daan ànd ak teeñ waa Njàmbur di ñëw ni ñu ànd ak buur Njàmbur waa Jolof ni ko noonu nañ bàyyi xeloon ñëpp ay wuy si waaye nag wane ne waaye yoonu moom soppi ko lim rëddoon nga xam ne mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan nañ góorgóorlu boobu ci kenn teggi ko waaye sëñ bi bu ko nit ñi wuy see ca bari lool ca wuute yi amoon na méthode bu am solo day mal ne rek loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ci xadis naan xaatibi naas bi may famu nit ki dee ko wax lu mën a xam bu leen fenloo yàlla ak yonente bi mooy ku ci nekk daana la jaarale nag ci yoon woo xam ne wóor na ko ne moo gën a dëppoo yow ba nga àgge moo tax loolu na ngeen ci jële misaal yéen seen daayira yeeg mbooloo yi mbooloo bari na kenn dajalewut capacité yëpp mën a wax lépp mën ngaa jël ustaas bu bari xam-xam bu mel ne sëñ Mbàkke Madina bi mu ñëw fii waxal la lu baree waaye am na mbiri technique yoo xam ne yu jëm ci ay fil ci seen xam-xam bi ngeen di jàng xëy na boo ko ci bëggoon a jëm loo léegi mën naa jafe ci moom mën ngaa jël keneen nit niki noonu mu féete la ci yàlla am lu aay loolu waaye leneen kon day mel ne mat yàllaa ko def waaye mbooloo bu ñu dajee yoon wi ñu leen di jaare yomb na ku ci nekk rek fexeel ba mu jariñu noonu la Sëñ Tuubaa doon def ku ñëw xaw a yor jikko ju xaw a ceddoo wala yu mel noonu dana xool ci mag ñi koo xam ne wóor na ko ne yoon wi ñu jaar ba wàccee la ba jegeel la li nga xam ne moom la sëñ bi yor
ci yow la gën a yombe mu boole la kooku tarbiya la sonn ci yow dindi ci yow rëy bu fekkee ne yor nga jikko yi démb mu dindi ko ci yow ba nga xamante ni dugal ci yow lu baax dana yomb da nga doo wóol luur rek kooku mook mag ñëpp a yem keneen ku mel noonu xam ngeen ne jàngaloo alxuraan masalan ci misaal doomi soxna koo xam ne ay baayam ak ci maamam ñi ngi daan jàng alxuraan ci daara la juddoo léegi-léegi mënees na ne xëy na mën naa gën a yomb ci ku mel noonu ci koo xam ne dëgg dundutoon ci jaww ju mel noonu waaye nag kooku it am na noo xam ne boo ko fi ni jaaree bu yàggee li nga bëgg ci moom da nga ko ci am bu mu ñëw nga teel koo forcé jàngaloo moom bokkulut benn saar nga bëgg koo jàngaloo juróomi isib par bis loolu du sotti waaye nag na tàmbali di def ndànk-ndànk li man boole ko ku xaw a gën a déggoog moom mu koy teete ndànk-ndànk kooku mën naa dem sax ba gën a kawe ñu bare kon loolu façon méthode bu sëñ bi doon tarbiya mbooloo mi bari woon nañ ca wuute lool wuutey culture wuutey aada ku nekk ak la nga doonoon fa nga jógee waaye fexe woon na ba boole leen ñoom ñëpp ci li mu bëggoon muy luy defar àdduna luy defar alaaxira fexe woon na it ba mbooloo moom nga xam ne nekkoon nañu ak moom ñoom ñëpp jariñu woon nañ ci loolu mat nay bàyyi xel gànnaar googu ñu delluwaat ci tuuti ci lu ne leen doon tarbiya am na lu bees lu am solo loo xam ne yokku woon na ci yoonu murid ci gànnaar la amee woon muy wér du maaxuus bi mu ñëwee yokkuwaat fekkiwaat li sëñ bi doon deflu sëñ bi daana joxe yeneen wérdi yi yeneen tarixa yi daana joxe yeneen azkar yi comme ni ma leen ko waxee léegi waaye wér du maaxuus ci gànnaar la amee bokk na ci may yi ko yàlla may ci weeru koor ga mu fa njëkk a woore ci sarsaara ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fi ramadana na jaza boroom xam-xam yu baree bari nee nañ loolu yàlla sëñ Tuubaa naan yàlla lim ma digoon may na ma ko ci weeru koor ñu bari jàpp nañu wér du maaxuus woowu la jublu wahab li man axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban la yarim yàlla na nga ma may kuy jëfandikoo sama wirdi wi di ko jëfandikoo yàlla may la tiyaaba ñu bare bare jox ñu mu fenn ci gànnaar googu la amoon sëñ bi ngeen xam ne kon mooy wirdu sëñ Tuubaa ñu ko yàlla jox nga xam ne yoon wu gàtt la sëkk ku ko yore xamal ne sëñ Tuubaa yaa ngi jëfandikoo loo xam ne yàllaa ko jox sëñ Tuubaa jaar la ko ci bi nga jot ci ak ki la ko joxe yow ku ko nit ñi nañ ci sonn fexe koo jële ko ci sart yi bokk na ci jëlee ko ci ku ko yore nag ku ko yore am ndigalu joxe ko loolu baax na am na solo njariñ la lu bari day defar nit ki sëñ Tuubaa neewoon na ku koy def da nga nekk mu'min muslim muhsin da nga nekk jullit piir da nga mel ne kuñ tërbiya mooy li ma doon wax léegi rek ngir ak mbaaxam tax na ba bi ko sëñ Tuubaa jotee magam ji tedd ji mi ngi doon dund Mamour Diarra ñoo bokk ndey ak baay dañuy wax ne sëñ Tuubaa joxoon na ko Mamour Diarra booba njëkk nee naa la wérdu xaadir lañ yoroon lu ko waral yiw la sëñ Tuubaa yéene na ko joxoon na ko it mag ñi nga xam ne moom la fa nekkaloon joxoon na ko ay Mauritanien am na sax Ahmad ibn Hassan nee na moom la ko sëñ bi njëkk a jox diggee ci lim ci diggee lépp kon na ngeen ko fonk lii occasion la ci fàttali leen ko nañ ko jéem a jël am na seexa yu baree bari xafiif kaamil wala sax xaatam bu ci nekk rek ak kim tollool ñi ñàkk jot loolu am na bu gàtt lool boo xam ne minute yi nii jël gàtt na nañ tàmbalee boobu ba ñu dem ba noppi ci njàng mi ba ëpp jot am na boo xam ne minute yi néew la jël juróom benn minute wala yooyu loolu jàpp naa ne ku ci ne war nga ko mën a jox sëñ bi nag xanaa ci suba ak ngoon am na ci bu ko gën a gudd tuuti ngir ñëpp jot am na ci nikk noonu waaye yëpp rek ngeen xam ne tur yee wuute waaye lu ci nekk ci sëñ bi la joxe jóge waaye nañ ci góorgóorlu ku ko man muy góor ñi muy jigéen ñi baax na rek nag comme xeeti naafila laa ak wér la jigéen ku koy jël ca yàlla dogal moo am borom kër na tàggu borom këram kilifaam nag baax na ci kon bokk na ci ni mu doon tarbiya ba tey foofu ci gànnaar gi na wér bi nee naa la feeñ na ci di leen bindloo na fa ñu baree bari ay murtaniya bindloo na leen ñii mu leen di bindlooy kaamil ñii mu leen di sottiloo waat taalifam yi mu doon taalif sañ am sotu jaxate nekkoon doon nag moom gànnaar bokk na ci ñi nga xam ne ñi fa gën a bari tarbiyewu na ko ci wàllu boobu bind sottil na ko fa lu bari lool ci lim doon lim taalifoon sëñ bi noonu la daan doxee ñi mu daan bindloo naar yi Cheikh Mamadou Yadaali mi ngeen doon dégg ca bokk ci ñi nga xam ne sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool moom la taalifa Masaalikul Jinaan bii ngeen di jàng xam leen ne Cheikh Mahamadul Yadaali mooy ki nga xam ne moo taalif cosaan li muy xaatimatu tasawuf da nga dégg sëñ Tuubaa di wax ci biir naan laallani ujza bihi bil xusna maa al Yadaali fi l maqaril asna Cheikh Mahamadul Yadaali sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool njabootam yu ci bari toppoon nañ sëñ Tuubaa ba mu fi nekk gànnaar sëñ Tuubaa daana leen tërbiye ci yu wuute am na ci ñum daan jàngaloo xasaay xam naa dañoo doon ñu neex baat am na ci ñum daan jàngaloo alxuraan noonu rek seen kàddu dafa neex am na ci ñum daan bindloo ñu mën a bindloo na nit ñi lu bare bari foofu ci gànnaar Sénégal yi waxi nopp nag ku ci nekk la mu daan def loo gànnaar ca doonte dund ga métti woon na am na ñoo xam ne sax ci mag ñi fa lañ des
am na suñ ki ma doon tudd léegi suñ maam ju baax jooju sëñ Nibras Njàmbur sëñ Moor Sëy Nibra Lampam Njàmbur rakkam duñ daan wax sëñ Abdu Gànnaar sax lañ koy woowee ñoom foofu la des fa la faatoo sëñ Mbay Xaadima sëñ Mbay Jaxate mu siiw mi ngeen xam borom way yu ne xam ne rakkam jox dafa la des waaye ñoom jaraloon ko loolu daaw tax kenn découragé loolu daaw taxit kenn deltuwaat ginnaaw metti woon na loolu ñoom daan liggéeyloo foofa ci bind bari na digg na leen fa lu ne ci tiyaaba am na ci ñaari naar yu baax maa ngi mi dana leen xam loolu xam naa ay seeni sët waa kër Mouhamad ibnu Itfaq Omar ak rakkam Muxtaar bindaloon nañ fa sëñ bi ay kaamil yu jekk bañ ñëwee jox ko sëñ bi danaan bindulu kaamil xam naa nag sëñ bi ngir fonk alxuraan daana def ku ko bindal kaamil mu teral la jël dara jox la bu ngeen ko gisee ba léegi njabootam gi dañ koy def ngir màggale ko alxuraan dana jóg gàttandu ko jël kaamil bi teral la ñooñu ba mu leen naree jox dara ñu ne ko déet ñoom bëgguñ loolu dañoo jaay kaamil bi waaye nag xaalis moom taxut sëñ bi lu mu leen dig ci ñaari kaamil yooyu mooy àjjana la leen ci dig ci la leen waxe bayit yooyu xad ishtaraytu minkuma ma bi'tuma bi ma ladaykuma yakunu mu'tama xad ishtaraytuhu bi an takuna fi jannatil firdawsi xaalidina ne leen kon baax na jënd naa li ngeen ma jaay jënd naa ko caabi àjjana firdaws loolu ko gën a kawe loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax nit ki noonu ba tey ci xeeti tërbiya ki nga xam ne am na xam naa léegi tey mu tëj ko dafa mel ne heure bi moom jeex na bi nga xam ne sëñ bi ñëw na ba tey ci Ceyeen loolu moo continué nee naa la njabootam googu fa lañ nekkoon fa la leen waxe woon contrat boobu ne ku bëgg dara da ngay def dara amut baay amut kii sama baay la amut kii sama nijaay la amut kii sama doom la noonu la sonne woon ci ñoom li gën a fës ci li mu leen daan tërbiye woon jàng alxuraan jàng nañ fa alxuraan ju dul jeex étape boobu jàng nañ fa lu jeex ci alxuraan ak yeneen liggéey yi ci des xam ngeen ne foofu ak tàkke la woon fu méttee métti la woon àgg fa jafe woon na xam ngeen ni sax tubaab bi tegoon nañ condition yu métti pour bala faa di te fekk sëñ bi condition yi ndax bëgguñu ko fekk boobu rek jaaxle nañ ci moom fu métti la suuf su xaw a métti ca xaw a kii waaye teewul góorgóorlu lañ fa loolu def fa lu baax lu bari bari muy étape bu riche bu am solo daa ngeen dégg ñu ne sëriñ Tuubaa fa la taalifi xasidaam bu siiw googu min al xaq jaa al xaqu lil xaq fi sax bi bi xaqin mubinin laa yuanihi min sax bi xasida googu sëñ bi mi ngi ko taalife woon ca yéen def na fa ci alxuraan lu bare bari daa nañ wax lu xoromu ba mu fay jóge keroog ndeysaan ba mu fa waree jóge dellu njaareem ñu ne ko da ngay dellu laaj na mag ñi ñu nekkoon ci daaray kaamil ji neen waaw naka ngeen def ak alxuraan ñu ne ko am ci ku ne ko li ñu digaloon de doon nañ ko def ñaari kaamil ci suba si defe naa ak ci ngoon gi mooy leen waaw góor waaye man de wàcc naa fi lu ëpp junniy kaamil te sëñ Tuubaa bu ne la wàcc naa junniy kaamil xam naa mooy li mu jàng nii waaye loolu kiimaan la xam naa ñu tëje ko rek lu am solo waxtu yu guddi ne man sax jàpp naa ne fanweeri minute laay wax xaw naa sonn tuuti damay génn waxoon naa leen ko tarbiya ban jeexit la am ci mag ñi li leen sëñ bi doon defal lan la leen jariñ bari na sëñ Basiiru mi ngi nettali ne ku ne xam na ne sëñ Tuubaa de kenn jógewut ci moom dellu sa kër ndare mel nga ni nga war a mel ci suluk mooy ci yar ci tarbiya àgg ci yàlla toroxlu nekk ku jàpp njàmburam doo dugglu sa yoon nekkut wute lool ak nit ñi nga xam ne ku xëy boo taalee sa connexion li ngay njëkk a partagé bind ko mooy lu sa yoon nekkut ay bi jàmbur bi nëbbutu nga wax ko sekkare jàmbur boo xam ne dëgg la mën naa am digganteem ak borom la tooñ na def lu mu def nga siiwal ko te dëgg-dëgg sa yoon newu ci te mën ngaa waat ne de wéet nga def lu ñaawa sa diggante sa borom yàlla laa ko xam sutural la rek waaye sëñ Basiru nee na mag ñi bokk na ci liñ jariñe woon sëñ Tuubaa toroxlu dëddu àdduna àgg fañ war a àgg ci yàlla waaye nag ku ci nekk dugg lu sa yoon nekk tax na ba yemalewuñu woon yoonu sëñ Tuubaa yeneen ay làmp lañu woon yoo xamante ni def nañ lu baax lu bare bari noonu lañ meloon ngeen xam ne mag ñooñu ñëwuñu woon ci sëñ bi ngir bëgg a seex gis ngeen que ci sëñ Tuubaa seexal ba nga seex lool am lu kenn amutoon ci jamonoom am na ci ñu amoon doole lool joo xam ne jéggi na dayo kooku xàmmeewuñ ko ak ki nga xamante ni ku néew doole la woon ci zaahir si nii daan taxan mat di andi ak ki nga xamante ni dafa nekkoon ci ministère yi ku mel ne sëñ Mbàkke Juuf ñi daan taxan matt ku mel ne sëñ Mor Mbanda Sow ñi nekkoon ci yeneen façon liggéey yi ci kër ga daan defar jaafare yi ñoom saa xewar taal ak xeeti bëkk néeg yi nga xam ne ñoo yoroon bunt yi amuñu bàyyi leen xel ne amuñu woon différence mooy yàlla moo soob ku ci nekk dëppoog ni ko sëñ bi bëggee mu melal la nii waaye li leen taxoon a jóg de ñëwuñu woon ngir bëgg buñ delloo ami donga ñëwuñu woon ngir bëgg buñ demee seeni bokk topp leen déedéet li ñu toppee woon sëñ bi
yitte la joo xam ne moo gën a kawe jooju waaye nag loolu dem na ba loolu fekk leen ci rek di leen bàyyiloo xel ne it moo tax bu leen waru mukk ci kenn ci njaboot gi ne leen man de sama maam defal na nangam sëñ Tuubaa fekk te woo mën naa am man mosuma ko dégg wala mosuma ko dégg tax nga bëgg ko weddi ndax siiwul déedéet loolu du ci dara loolu sëñ Tuubaa mbiram moo gënoon a kawe lool defar ni nit taqoo naa ak moom lool ca wallaay kenn mosu koo topp ginnaaw kenn nit ca loolu wàññiwu ko dara loolu mu wàññi toppuñ ko woon nit ngir àdduna bàyyi leen xel loolu wala mu dund sax léeg-léeg du am lu mu dunde nekk ci jamono ay jafe-jafe àdduna waaye loolu problème bàyyi leen xel ne àllaaxira moo am solo moo gën a yàgget àdduna lu mu yàgg-yàgg ñi ci dund téeméer at bariwul koo ci gis at yu néew nga dund loolu nag bari na ci ñoo xam ne bañ tëddee bañ faatoog léegi di xaar bis bañ ci ñaata at la moo tax loolu kon bu leen koy xool foofu nattukaay yi na doon nattukaay yu baax ku jariñu ci sëñ bi yomb naa xam xoolal tànkam yi fi mu ko teg ak fi mu ko tegul waaye nag bu leen ko xool ci mbooloo bu bari bu leen ko xool ci bayre bu bari bu leen ko xool ci alal ju bari ñi ko am yàlla la neex sëñ bi joxe leen ko noonu waaye nag ñoom ñi ko am sax jàppuñu woon ni ñoo gën ñi ko amut am na ñu jege woon sëñ Tuubaa lool ñii nekkoon ñuy tëj néegi mi ak dégg da ngeen dégg ba tàyyi ñu naan leen sëñ Matar Sylla ku mel ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Cheikh Jóob Fatakko jege woon nañ sëñ bi ba nga xam ne mooy ñu ngi daan dugg ak moom ci biir kees yi jege nañ ko lool am na ci ñoo xam ne ñeent wala ñett su ma leen ko limaloon keroog ñoo ko waajal bi mu fi jógee ñoo ngi moom a ànd ci oto bi andi ko ba Touba bari na ci ñoo xam ne mosul leen dégg seen tur wax ma laa di ko xam da nga dégg ñu baax ku mel ne sëñ Omar Ndaw mu baax moom nga dégg ñu ne moo waajal béréb bañ dugal sëñ bi bari na ci yéen ñoo xam ne mosuñ ko dégg sëñ Mamour Jaxate nga dégg ñu ne bokk na ca ña ak moom ci biir ak ñu bare bare Mahamadan Tandax yi moom nga dégg ñu ne bokk na ci ñu ko waajal bokk ci ñu ko dugal ci kër gu mujj gi am na ñoo xam ne mosul leen dégg seen tur wàññiwu leen dara il faut que nag ngeen di xooli nattukaay yi nga xam ne jeexital tarbiya gi ci sëñ bi mooy li leen taxal a jóg ñoom am nañ ko defaru adduna ak alaxira loolu nag tëj bu leen buñ ko nañu natt ci natt yu gaay baax buñ jël natt ko rek ci ne mooy ki sëñ bi defar mooy ki nga xam ne boole na laak mbooloo mu bari wala yu mel noonu déedéet sëñ bi mën naa defar nit boole kook mbooloo mu baree bari ndax da ko ci liggéeyloo ci mbooloo moom waaye nag nit dana ko defaru jege ko lool ba ku koy jege moo la ko gën a jege bari na ñoo xam ne yu raar yi ngay dégg ñu ne ñoo ko defal sëñ bi yëpp bari na loo xam ne déggoo leen ci nee naa la ñi ko doon waajal léegi ñu ànd ak moom ci oto bi indi ko jege ko tax ñu am kii boobu ana ñi ki ko jullee bi mu ñëwee baax si Touba ana ñi ànd dugal ko ci kër gu mujj ga ana ñi waajal kër googu ñëpp bàyyi leen xel ne xooluñ ko ñeex rek ñu jël la indi waaye nag am na ci ñoo xam ne mosul leen dégg seen ko waaye teewut tër yi ñu am kawe na lu ci yàlla loolu it nattukaay yooyu nañ koy xool bu baax yàllaa lañ toppe woon sëñ Touba képp dañoo dëdd woon àdduna dara rey àdduna taxut woon ñu topp ko jural na leen it bañ fa jógee yàlla jooju am nañ ko ñim ci booleeg mbooloo continué nañ defar mbooloo ba faw di defaree gis nga maam Thierno ki ko doon tagg naar ganaar bi dane rabbal murid yi ne wa aqra albanin dane sax maam Thierno tarbiya na murid yi kon xam nga ne bokkoon na ci méthode message am ñi ñu ko booleen daal leen tarbiya ak ñeneen ñi mel ne ñoom ñëpp jàngale na ak ñu mel noonu ñi nga xamante ni yoruñ mbooloo ala kulli xaal lu mën a xew defar nañ seen njaboot ak ñi leen jege defar nañ seen bopp waaye ku ci nekk rek yéen sëñ bi moo tànn li nga xam ne moo ko gënal ceew mu boole la ak moom dëddu àdduna lool di góorgóorlu boole liggéey boole di jaamu yàlla bëggante ci seen biir ñoom mag ñi yi tendance yi baaxoo am ci ñun suñ biir nga xam ne dëkk boo dem problème ba ci fu bari ci àdduna si mi ngi njëkk a tàmbali ci njiit yi fa nekk léegi-léegi njiiti daayira léegi-léegi jëwriñ ci tendance yi ñii ngi koy diir mbagg ñii ngi koy nangam ñii ngi bëgg mu wàcc ñu falu ñii ñu ngi koy sikkal di xool ay sews manqué am amutoon lool ci mag ñi mag ñi baaxoon nañ lool yéenante woon nañ lu baax lool yéenante nañ daa ngeen dégg ñu ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mu baax moomu ci nga xam ne moo yoraloon sëñ Tuubaa daare alxuraan bi ñu ko sëñ Mbàkke Buso ak maam Cerno yorale woon daare xam-xam bi daa nañ wax ne bi fi maam Cheikh Ibra Fall jógee daana wax ne te seereel na ko seere yu bari bokk na ci ne wàcceel naa ko téeméeri kaamil kooku suñ bëgg na ko lool bëggee foofu ma neem da ngeen di dégg xisse bu siw keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall jógee bañ andi ko Touba sëñ Modou Moustapha dem jëli sëñ Mbàkke Buso ci oto mu ñëw ngir bu ñëw taxawu ci ko comme ni mu taxawoon sëñ mag bi mag ñëpp ñëw ñu jëli leen sëñ ma numbe ma nga fa woon sëñ Daam Abdourahmane Lo ma nga fa woon déglu leen li ci xewoon bi ñu noppee génn war a dellu sëñ Modou Moustapha joxe oto bi ngir mu war a delloo ji sëñ Mbàkke Buso mooy delloo ji ko Gédé waaye xam nga lu ko sëñ Mbàkke Buso wax déedéet ne delloo ji sëñ Daam Abdourahmane Lo ba noppi ndax moo ko mag moo ko ëppi at bëggante woon nañu seen daam it nanguwul nag ne ko yotam jege nga si am gën a jege sëñ Tuubaa nag mbokkam
nga xam ne dañ ne lu xoromoo mujj am ci oto bi ñoom ñaar dañ cee ànd mu wàcce kee ñoom ñaar ñëpp ñoo ci duggandoo sëñ Modou Moustapha toog xaar leen waaye xoolal ñoom ñett ñi seq loolu lépp mat gi nga xam ne amoon nañ ko mooy kon mag ñi bëggante woon nañ loolu moo am gis nga liñ waxante seen biir ni mu rafete sëñ Omar Diop suñ maam du baax ji dëkkoon Mbàkke ngeen delloo ci xasidaam yi nga xamante ni waxante ne kook suñ maam yi sëñ Mbàkke bu su ñoom sëñ rafet na lool waaye mag ñi kon noonu lañ defoon loolu it moo wëy xalifa yi fi nekkal Serigne Touba yëpp ci ginnaawam ci loolu ci lañ jaaroon ci lépp loo xamante ni am na rek foofu la amee muy seen taxawaay yu rafet yooyu ak teg seen tànk nag fi nga xamante ni fa la ko mag ñi tegoon guddi na te junj naa leen ne dama jëm fu sori ci fajar gi incha allahu taala xam naa rek ñu yemale foofu waxtaan wi bëggoon nañ cee teg ay ndénkaan ne leen sëñ Touba ñi ëpp ci njaboot bi ko àndoon ak moom dénk na leen yemul rek ci tarbiyee leen waaye dénk na leen comme waaye joxe naa ci misaal Cheikh Adama Gueye dénk na sëñ Omar Diop mii dénk na mag ñu baree bari dénk na sëñ Daaru Assane Ndiaye dénk na sëñ Ibrahima Sarr Ndiagne jazaaka yàqal Ibrahima walaaka bu ngeen demee ba ci biir da ngeen dégg mu ne ko fa dum ala sidqi wal ixlaasi mu texitan lum xat-xat dana la dénk ne la na nga góorgóorlu ci ragal yàlla bu fekkoon ne kenn dana ci mucc ñu koy warax ñooñu danañ ci mucc dénk na ñëpp ku ci ne ay dénk waaye nag am na ci ndénkaan boo xam ne faaw mu tënk ko moo ci gën a xoromu gën ci yéemu wesar la sëñ Fall la ko dénk dénkaane bi moom laa koy tëjee maanaam mi mooy na nga góorgóorlu te xam ne nit ñi gënewoo leen deret ju nekk ci yow mooy deret sëñ Tuubaa la jur wala diwéy sa yaay wala yu mel noonu li nga leen gëne loo jëf lay doon ci àdduna loolu arab yi neex a neex danaa ko jox jëwrin mu bokk ci leçon yi mu leen di jàngal insha allah ci kanam bokk na ci li mu ko dénk ne ko nit ki li koy rawale ëllëg bis mu àgg fa mu war a àgg lu muy jëf lay doon waaye du deret jum doon na ci bàyyi wala yu mel noonu déedéet am mandarga mu am solo mu ko jox wax ju xaw a gudd la waaye li mooy tënk bi rek mooy fexeel ba li imposé sa bopp def dara te bañ a sukkandikoo ne ko sëñ Tuubaa la jur bañ a jàpp ne yaa gën kenn ndax sëñ Tuubaa la jur loolu la ko wax am na baat bu am solo boo xam ne arab moo koy faral di wax naan nit ki kun insaamiyan wala takun azamiyan arab yi dañaa la nekk melal ne isaam ndax isaam ku jàmbaare la woon moo ne woon nafsu isaamin sawadat isaama moo yëkkati woon loxoom ne man de maay ki yëkkati sama bopp waaye nag sukkandikuwuma ci kenn lu ma am maa ko may sama bopp loolu sëñ Tuubaa waxoon sëñ Fall ne ko nekkal isaam yi mooy koo xamante ne li nga am da nga naan maa góorgóorlu ba am ko waaye nag bul nekk ci isaam yi nga xam ne li ma am da nga naan ci yax bii laa ko jële wala yu mel noonu billahi taala tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mourtada Bousso ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ne moo am solo ak andin bi nga xam ne moom nga ko andee mooy lu am solo te lépp rek ba jàngat biñ ciy def rek mooy lépp dañ ko delluwaat ci tarbiya bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon def ci mag ñi waaye mag ñi tamit ñii nga xam ne moom lañ doon amee maanaam ñi doon toppee ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba nga jàngal ci ñu wax ñu ne wax joo xam ne bu leer la mooy ki nga xam ne moo fa njëkkoon ak ki nga xam ne moo fa mujjoon kat ñoo yem ci sëñ bi kon la ca am solo rek mooy fexe xam li nga xam ne moom la sëñ Touba digle woon nga nekk ca kon daanaka loolu mooy tënk bi nga xam ne tey mooy li nga xam ne képp ku fiy jóge rek mu xam ne mag ña àndoon ak sëñ Touba dañ ko toppee woon ba tey moo ngi fi kon la koy maye daal mooy ñun ñi ñu fexee xam nan lañ ko toppee woon ak lan leen sëñ Touba doon digal ñun ñu fexee nekk ca te bokk na ci tarbiya yooyu muy wax nag ñu tënk ko rek ci tënk bu gaaw balaa 23 heures jot mooy tuub bu mu wax kon ñun ñuy murit yi kon ñuy bëril di ak tuub te yaakaar naa wax na ne kat sëñ Touba du layoo kenn ci ñun ndax tuub boo xoolee xam ne xasida yoo xam ne da koo bind ngir loole beneen bi mooy li mu wax mooy jàng alxuraan daanaka mu ngi ciy wax léegi ci wax ji mu ci wax ci sëñ Touba li mu sos nga xam ne bés bu nekk digal mu maam ñuy jàng lu mel ni par exemple boo xoolee rek ci Masaalikul Jinaan gis nga fa muy wax ne bu gàttee ba gàtt yow muy murit yi boo ko mënee na nga jàng ñetti isib gën ngaa gàtt loolu wane ne kon sëñ Touba ku fonk alxuraan la ñu koy séere bu baax ne nag ci lii nga xam ne moom la ñu soññ tey muy lu am solo mooy góor yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekk rek jàng nañ fukki kaamil ak benn ci bés bi soxna yi tamit wax dëgg kenn demul ñu des ñoom tamit jàng nañ ci juróomi kaamil kon loolu wane ne tamit séere bi nga doon séere ci daara ji ak li leen doon séere daara yi ñoo ngi ci kon ñaanal ñu gën ci avancé bu baax
ak li nga xam ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu am solo tamit muy joxe ci yu bëri nga xam ne suñ Tuubaa bokk na ci ay waxam sax dafa waxoon ne amul dara loo xam ne maanaam neex na ci àdduna li dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey tamit xasida yi nga xam ne tuddaan na ko fi mu nekk lu am solo ba am ci jàngat yu mu def diir bi nga xam ne moom la toog ci base bi ak ñi nga xam ne ñoo fi doon jàng ñu koy seerewaat ne fii nga xam ne moom lañ nekk téere yi nga xam ne mooy xasida yi suñ Tuubaa bind ñu koy jàngale majaalis am na ñoo xam ne fii lañ feree Égypte ba jamono ji ñu ngi jàngale ci biir daara ji loolu nag ci 3 ans 4 ans lañ ko fi amee am ñoo xam ne tamit fii lañ duggee kuréel ndax bu dee Bichri kuréel 1 2 3 ba 4 la am na ñoo xam ne jamono ji may wax ak yow ñenn ñi ñoo ngi jàngale majaalis ñenn ñi ñoo ngi ci kuréel 1 bi nga xam ne mooy kii bi nga xam ne bu loolu day dajale rek xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind nga xam ne dañ koy jàng bu neex waaye tamit téere xam-xam yi nga xam ne moom la bind wax dëgg murit yi tamit di ci góorgóorlu bu baax a baax tey jii boo ñëwoon Bichri di nga fekk ngoo xam ne ñaari yëpp mu ngi ciy taxaw kon xëy na dañ ciy gën a góorgóorlu bu baax rek ak tur yàlla bi nga xam ne moom la wax di asgar andi ci ay leeral yoo xam ne yu am solo la ñun ñëpp dégg nañ ko ak wërde bi nga xam ne moom la ñu digal ci képp koo xam ne mën na ko ba jox la ci boo xam ne xëy na bu am solo la xam naa bu pare rek da ciñ ciy jàppale jox ñu ko suñ sëriñ bi suñ baaka xëy na yi xam ne xaw na gàtt képp koo xam ne amul temps tamit mu fexe di ko def ak binduloo bi nga xam ne moom doon binduloo maanaam suñ mag ñi kon loolu wane ne rek loolu ci xeet yooyu la suñ Tuubaa doon tarbiya mag ñi kon wax dëgg dañ koy sant bu baax di ko gërëm wax dëgg fa yàlla bëggoon nañ sax bu maanaam noppee ci waxtaan bi ñu andi ay question waaye ni mu ko waxee yëpp dafa bàyyi ay yitteem yëpp nga xam ne moom fii mu toll nii ci ak mission la nekk mission boo xam ne tey jii Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ko ci digal mu war koo def waaye dafa bàyyi yëppam ñëw toog fii ak ñun ne dafay toog waxtaan ak ñun te ñëw bi mu fi ñëwalu ko lu dul leneen li dul bëgg Sëriñ Tuubaa ak gis ne kat Mafatihul Bichri am na tànk yi muy dox loolu tey jii moo ko motivé ba tey jii mu toog fii di waxtaan ak ñun ndax moom ci kat bu xëyee fajar dafa war a xëyaat te lu ñii ñëpp wala ñu ci ëpp ci ñun bu ñu xëyee fajar la ñuy def mooy dem tëddi kon loolu wane na ne ak cheikh bi mu doon wax moom ci tarbiya boobu lañ ko def te moom koy dund bàyyiwu taalibe yi rek moom dem di cheikh te bu ko neexoon mu def ko bu ko neexoon mu ne kat man damaa nekk ci mission waaye lépp da koo bàyyi ànd ak ñun ci liggéey bi te bu xëyee tamit ci liggéeyu sëñ bi moom lay delluwaat kon ñun koy ñaanal li nga xam ne moom la ciy wër mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla defal ko te ñu ngi koy sàkku ci moom tamit daara ji nga xam ne mooy Mafatihul Bichri lii nga xam ne ñun tamit moom lañ fiy wër di ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci jàng meek leneen ak leneen ñun tamit ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax di la santaat bu baax ci turu jawrinu daara ji ak turu daara ji en général mooy bureau fédéral yi nga xam ne ki ko jiite mooy Sëriñ Ablaye Sène ñu ngi koy sant turam bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ko jaajëfal bu baax a baax jërëjëf sëñ bi